wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummati wa sallama taslima. ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal Serigne Souhaïbou ci kilifteef Serigne Abdou Samad mu yor kàddu kër gi, comité d'organisation bi nga xam ne Serigne Abou Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou moo ko jiite, commission culturelle bi di benn pàcc ci moom ñu jox leen ndigal ci njiital Serigne Abou Mbacké Darou Salaam ànd ak daayira turandoo yi ci njiital Serigne Abou Seck Anis mu teew tey ci kanam suñu kilifa suñu bàyyi bay ci Amar di kenn ci njabootu Serigne Souhaïbou kenn ci ay dongaam yàgg ak moom lool ngir taatal ci moom kàddu yu seede yoo xam ne danañ ko dolli ko ci Serigne Souhaïbou. bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare jiital ci siyaare bi Serigne Abou Mbacké mi di ko siyaare bu baax di ko yóbbante ci ku baax ki nga xam ne ci ndigalam ngeen jóg ngeen jotale ma ko sama siyaare baax a baax. waaw Serigne Souhaïbou day ci ndimbalul suñu borom yàlla bu la bëggee dimbali dalay teg ci yoon wi nga mën a jaar pour am dimbal. dama mas a ànd ak Serigne Ibnu dem siyaare ji Serigne Souhaïbou bi nu ko siyaaree ba ñibbi sëriñ bi yónni soxna Faati Gay soxna Faati Gay ak soxna Magat Gay mi jur sëñ Moodu bi ñoo bokk ndey ak baay. sëriñ Souhaïbou bi yónni ko ni ko demal seetali ma sëñim lu ni ko doomam dañuy wax bayti laa bëgg mu jox ma ko. sëriñ bi daal di may jël yóbbu ma bisub alxames 1972 bisub alxames. ban demee ab yoor lan fekk sëñ bi mu toog jublu penku ci keru neema jublu penku toog ci piliyaan boo xam dafa am fu ñuy tegi tànk waaye moom tegu cay tànkam nii la def séq loola ci kanamam waaye kaamil bee nekk ci kaw loola. man sëñim nu soxna Faati Gay ak sëñ Laat Amar bi ñu yeggee ñoom ñu toogee ne man ma tooge ci boor bi sëñ bi nekk fii ci digg bi. lañ doon wax nag ca boor bee dañ ko doon déey man dégguma ko bi ñu waxee noonu ba noppi ni ñokket ma bëgg a jóg sëñim ni ma toogal dama lay ba fi sëñ bi ma yegg suuf sëñ bi daal di dugg ci biir bâtiment ci biir bâtiment boobu daal di fay génne doomu orange ñëw ba tolloog man rotal ko ci suuf bi mu ko rotalee ci suuf man tam may xool orange bi rek di ko xool ba naaj bi tàng ba jot sëñ bi mu daal di jékki-jékki ni ma kamar la ma daan wooye lu tax jëloo ko ma ne ko li ma ci waxul dara tax mu daal di muñ daal ni ma jël ko jëfandikoo ko ma jël ko jëfandikoo ko ba mu jeex ma jël xolit yi def ko ci sans poche foofee laaj na ma fa ñetti laaj na ma ni ma ndax ñëw gi nga fi ñëw ndax boobu magum jëmm la ndax ñëw gi nga fi ñëw jubu na la ma ni ko jubu na ma de Mbàkke mu ne ndax jubu na sa yaay ma ni ko jubu na ko mu ne ma ndax jubu na Moustapha mooy sama mage woon na ma fukki at ak juróom moom daa wàccu liggéey mu ne ndax jubu na Moustapha ma ni ko jubu na ko foofee laa takk ni fële ca jataay boobu la ma sëñ bi defal lim ma defal lépp jataay boobee mënoon naa caa jóge ñibbi dafa ndax damaa daal di wax ni ma bu soobee yàlla doo ñee sa menn moroom bi ma ñëwee sëñ bi sama digganteeg moom ku ma bëggoon la kii nii sëñ Ibnu Amar sans baay sëñ Abdou Khadir moo ma seereel ni sëñ Tuubaa da koo bëggoon loolee nag sëñ bi mas na ma ko wax sëñ Souhaïbou bi waaye loolu soree na mas na maa wax ni ma dañ maa wax ni ma sa baay sëñ Tuubaa da koo bëggoon mbëggeel googee moo ruus ci man loolu sëñ Souhaïbou bi mas na ma ko wax sunu borom dafa bind sàkk alquran teg ko ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom loo ko bi loolu amee mu ne ci loxol yonent bi ba Serigne Touba feeñ moom ci boppam moom Serigne Touba moo wax ni suñ borom rafaatale na ma alquran moom alquran léegi Serigne Touba noonee mu ko jëlee ci yonent bi nag rafaatale ko Serigne Touba mën naa ni la
Serigne Souhaïbou noonu la ko sëñ Touba rafaatale alquran ndax sëñ Souhaïbou ay jikkoom buñ la ko laajoon tey te bañoo juum neel rek alquran la Serigne Touba rafaatale ko alquran mu moom alquran loolu xam naa ci lu leer moom ko siixu ko kenn ba tax doomi Serigne Touba yépp nanguloon ko loolu ba képp ku fi doomi Serigne Touba sa doom jaar na fii ci Serigne Touba ci Serigne Souhaïbou jaar na fi benn mu ne fi ba mokkal alxuraan noonu la fi nekk noonu la fi nekk itam ba ci li nga laaj li nga waaw alxuraan daal tënk moom Serigne Touba daf koo rafaatale mu nekkoon loo xam ne man gim ko man yéeme na maanaam man gim ko man yéeme na ndax am na lu ma bàyyi sëñ Sekk ma sa nettali te lu ci nekk Serigne Touba da koo def moo tax ma am fitu ni Serigne Touba da koo rafaatale alquran bàyyi sëñ Sekk da doon xaritam di taalibeem mu bëggoon ko lool bu masaan gis bàyyi sëñ Sekk daan silma xa forotina as mbët ndax bëgg ko tàkkali ko moom mas naa bindub kaamil ñëw fi moom day dëkku astaxfirullah alazim da ko jox bàyyi sëñ Sekk ni ko joxal ko sëñ bi li ma lay wax nag maa ngi toog ni ko joxal mu ko sëñ bi nii la def kaamil bi ni ko daa am benn damm waaye dinaa ko topp tegaat ko ne loolu moom maa ngi toog déedéet xoolu ko bàyyi sëñ Sekk ko jox ni ko diwa la ko jox fàtte naa turu nit ka nag waaye da ko téye ci loxo nday jooram ñaari loxom ni daa am benn damm waaye dinaa ko topplu tegaat ko nii kon sëriñ bi Serigne Touba da ko rafaatale alquran mu defoon ko métier mi tam nag man ko lool itam te ku mu ko mas a jàngal te nga toog fa moom dégg ay ndigalam bii ci waaw man nga alquran amul kenn ku mas a ñëw fi moom ba jóge fa te nekk ci ndigalam ba jóge fa te mënoo alquran man bu wér ndax boo masaan ñëw moo lay dalal day jël àll ba bind baa siin miim alif laam hoo dalal la ba noppi bu la dalalee ba noppi nag soog laa jël boole la ak nit waaye nag daara ji itam dafa réyoon ba dafa mujjoon def ko ñaar ci biir kër gi itam amoon na ñaari xaaji daara ndax bu dee sëñ Tuubaa yi moo leen doon déglul boppam di leen jox bind di leen déglul boppam ak lenn ci ñeneen ñu dul sëñ Tuubaa sax moom daal moo amoon tànnuk boppam ci nit ñi ñoo xam ne moo leen doon bindal boppam di leen joxal boppam bind di leen déglul boppam toppal leen ba ñu mën alxuraan daa amoon programme am na ñoo xam ne nag da leen di booleeg nit daana ko def daana jàngale xam-xam ndaxte bi may ñëw ci kër sëñ bi dama fee indaale Ibnu Duraydin jàng ko ba mu xaaj sëñ bi xool ko daal di koy lem ni ma jëlal Jawharu Nafis nga dem ci sëñ Abibu mu la koy jàngal waaye nag laataa mu ma cay yebal mu ma jàngal buntu bu njëkk ba tabax jumaa ji jàkka ji ci biir kër gi njóga kebee ko tabaxoon mu ni ko defaale fa néeg bu ñuy sàkkoo xam-xam sëñ Abibu ba fa daan dugg di fa jàngale téere yépp nag daana defit léeg-léeg mu doxantu ruq boobu néeg boobu ñu wutoon ngir jàngale da ko wutaloonu fenêtre ca kaw boo xam dañ ko faa tegaloonu móol daana def léeg-léeg mu ñëw ni ubbét bunt bi yëkkati bopp bi ba mu yem fii muy xool njàng mi sëñ bi maanaam sëñ bi ku yéeme la jàkka ji bu ciy dugg xam nga sëñ son bi am nga loo ma laaj léegi dafa nekkoon nit ku bari kersa bëggul woon di la xool seeni bët daje maanaam du xool nit waaye buy dugg ci jàkka ji day dugg rek wëlbati ku jëm ci mihrab bi waaye bu delloo ca kër ga ku manqué ci biir jàkka ji dana ne la demal seetal ma diw lu ko tey julli si ci ni mu fonke woon julli noonu it la daara ji doon def bu taxawee ci fenêtre bi kenn du ko xam daana ko def foofu ci jàngukaay bi daana ko def ci pénc mi
maanaam di xool li xew ci pénc mi nii nga xam ne yow doo ko gis ak ab yaram maanaam tarbiyam ba nga tàmbalee jàng alxuraan muy jël àlluwa di teg ko ci sa penk foofu lay tàmbalee ab yaram fa lay tàmbalee tarbiyam ba ngay jàng xam-xam boo jàngee xam-xamit ba li fi nekk nga xam ne moom farataaloon na ko ci wàllu njàng ci réew mi def nga ko am na ci ñoo xam ni ci yooyu jamono dañuy yewe ko wala seeni waajur jël leen waaye bu dee doomi Sëñ Tuubaa it foofa lay tàmbalee dëggub liggéeyam nag ci yar la xamal la àddina xamal la li am njariñ ak li amul njariñ waaye ab yaram moom dafa am lu ko ci suñu borom defaloon mooy booy xool jëmm ji rek jëmmam ci boppam boo xëyee di ko xool wala nga jàkkaarloog moom rek damay am lu muy def ci sa xol loo xam ne day raxas xol bi ba benn ñaawteef wala kiñaan wala dara duutu am ci sa xol yow moom loolu moom yàlla mayoon nag ko kon nag tarbiya boobu da ko doon def boo xam ne dala koy jàngal di la ko won ak boo xam ne sa bët moo tegu bi muy tegu ci jëmmam moo la yóbbu ci xaal boobu maanaam sëriñ bi dafa wormaaloon ay kilifaam yi nga xam ne mooy njabootu doomi Sëñ Tuubaa yi fi newoon def leen a wormaaloon ba nga xam ne ki ma ci mën a jàpp rek wax la ci kenn ci tegtal mooy Sëñ Abdu Lahat amul dara ci àddina lu mu daan def ci këram lenn lu mu tuuti te diisoo wu ci ak Sëñ Abdu Lahat ba am ci ndigalam loolu du am waaye nag waa kër Sëñ Tuubaa yi dañ koo wormaaloon xam gi ñu xamoon ni taamuwul di génn ci mbooloo taamuwu ko woon di génn ci mbooloo moo tax ñoom ñëpp dañ ko daan fekk si Sëñ Saaliwu da daan ñëw di ko fekk si Sëñ Abdu Lahat da daan ñëw di ko fekk si ñi nga xam ne man ci jamono yooyu laa ne fi moom loolu laay mën a nettali ndax ñooñu laa fekke seen jamono la ca des ca ginnaaw fekkewuma ko waaye daal li ma fekke ci nekku Sëñ Saaliwu nekku Sëñ Murtala nekku Sëñ Abdu Xaadir nekku Sëñ Abdu Lahat ñoom ñoo daan ñëw di ko fekk si ku ci mel ni Sëñ Abdu Xaadir moom daan def alxames bu ne xam nga alxames duñ jàng day ñëw yendu seeg moom ba sëñ bi kenn ku ci ne xamoon na sa korno koto boo egsee ci buntu kër bi boo kornoo mu ni la Baol Média FM daa mel nekk ni fii ci Mbàkke Bawol dama seet ko bu dee moom nga ubbil ko ndax dafa xàmme woon seen korno yi ñoom it bu ñu mësaan ñëw ba ci buntu bi rek chauffeur bi day korno digganteem ak njabootu Sëñ Tuubaa lenn doy na ci ab tegtal mooy doom ni mu jegee ab xol koo ko jox rek doy na la ñoom ñëpp seeni doom ci kër gi lañ nekkoon mu dalal leen di leen jàngal alxuraan jàngal leen xam-xam yar leen ba macha allah waaw dafa matale kóllëre lool maanaam kóllëre moom ni muy jàppe wëllëreem jàpp ma ni mbindaa fon dana ko jàppe noonu ndax man mii kóllëre kese gum amoon ak sëñum ni moo tax mu jàppe ma noonu doomi sëti Sëñ Tuubaa yi fi nekkoon it kenn ku ne na mu jàppe woon waay juram moo xam doomi Sëñ Abdu Xaadir la wala doomi Sëñ Murtala wala doomi si kenn ku mën a doon jàpp mu amoon na ko kóllëre moo taxoon mu jàpp xale bi ba da koo defoon ni bu jëlee doomi Sëñ Abdu Xaadir bu ko yoree day mel ni da koy def ni mu def Sëñ Abdu Xaadir bala ngaa dem ci ñoom da ngay jaar ci sëñ bi ba noppi soog faa yegg bala ngaa egg ci ñoom da ngay jaar ci keesu sëñ bi soog faa yegg fañ ne ñi bokk ci yoon wi itam kenn ku nekk ci li ma fekke joxoon na la cër ndax Baye Basiiru Amar Baye Basiiru laa ciy joxe ndax moomu ci gën a jege ndax sëñ Alaaji Abdou Aziz Si mu mag dama ko mas a nuyu ni ko Amar la mu ni ma foo bokk ma ni ko jéemul mu ni ma jéemul ak njaar de benn la kuy sa maam ma ni ko ndongo joor mooy sa maam mu ni ma ndongo joor ak maam ma joor dañoo bokk lépp xanaa ma ni ko waaw mu ni ma Alaaji Malik de buñ ko xamee Kajoor sa maam a tax sa maam jooja ne moo tax Baye Basiiru doomi sëñ Ibra Joor ñaan wird doonub tijaan daana jóge njaarnde tijaan la doon boroom xam-xam bu mag nag Baye Basiiru Amar
di ñëw di gane si sëñ Souhaïbou bu masaan ñëw ni muy def doomi sëñ Tuubaa yi la koy def mas na maa fekkee genn nganam mu ñëw gane si sëñ Souhaïbou sëñ bi keroog lu ne defal na ko ab tijaan la dalal ko ci néeg yi muy dalal kilifa yu mag yi ñu ci bari ci tijaan yi daanañ ñëw di ma fa fekk muy waa jaamal yi ak waa ku mel ni sëñ Abdi Touré ñooñu ñëpp dañ daan ñëw di ko seet ndax sëñ Souhaïbou dafa nekkoon géeju xam-xam ak maandu teem ak ragalam yàlla ak ragal gi mu ragal yàlla ak mat gi mu mat moo tax fu borom xam-xam nag nekkoon daana fa jóge di dox si coloré di fas si coloré ak moom ndax moom daawul dem fenn coloré daal lu ku mu fonkoon la ci képp ku di julit même ñu di julit sax tubaab yi dañ fi daan ñëw gouverneur yi tubaab yi weex tal waaye bu ñëwee day ñëw ci salle bi toog teg leen ñu toog mu maslaha ak ñoom bu baax teral leen fokk mu yëkkati dara itam bu dee tubaab sax dana yëkkati dara jox ko buy dem dimbalee moom am na ku yoroon dund bi ci biir kër sëñ Souhaïbou ndax loola moom doon sama mbir ku ñuy wax Abdou Ndiaye doomi Serigne Ndiaye ca Kaolack la noo fa bokkoon nekk moo yoroon dund dafa boole woon lu doy waar lu bari ndax ragal di mu ragaloon yàlla tax na bu bëtam tegee ci loo xamante ni naqari na yàlla loolu laa xam ci lu daan tàngoorloo sëñ waxtu bu bëtam tegee ci lu naqari yàlla loolu laa xamoon ci lu mën a tàngoorloo sëñ bu tàngee nag tàngoor wi mën naa tar ba kenn du ko jege moom boo ko jegee da lay jàll meer waaye nag leneen du ko merloo ci àddina lu dul lu naqari yàlla tar gi it ñuy wax dafa mënul woon a nekke noonu ndax sëriñ bi dafa bari woon kersa ba nga xam ni bala mu laa masaan a gis danañ la teg ci néeg xam foo jóge xam loo sol bu dee góor bu dee jigéen mu xam la mu sol xam itam la muy dox ba bu egsee dana mën a maslaak moom bu baax ba nga xam ni kooku bu fiy jógee xolam rek day sedd tar gi daal li ma la ci wax mooy xëy na ci ki muy jàngal alxuraan moom bu ci tërul du mokkal moom daana duma ci loxol boppam moom buy jàngale loolu daana ko def wante nag ak taram ab jàmbur mënu koo xam ndax bu tàngooroon ba gan dugg sax day soppiku daal di mel di ree mel loo xam mel ni dara mosu koo naqari koy kee gan la tar gi ci biir kër gi rek ñi muy yar ak waa këram te targa it mooy li ma la wax na gis lu naqari yàlla sëriñ bi dafa amoon yërmande saayir am yërmande baatin ci li ma fekke xam ko ci moom yërmande saayir si mooy sëriñ bi musul woon a nangoo dégg nit ku lot wala mu xiif wala mu mar te def ca la man ñi doon ñëw di ko laaj si kenn xamul nu ñu toll te la ngay laaj si nu mën a toll jàpp naa ni sëriñ bi daan dem wuti dara nit di laaj si mu wuti ko feneen di ko yeewe ko loolu daana ko def ci yëpp yërmandeem la yërmandeem it egg na ci nit bu tawatee wala ku ñi mu yoroon bu la xoolee rek xool rek ci la lay defaru sëñ Souhaïbou bi moom nit Sëriñ Tuubaa rek laa ko mën a nattalee ndax buy defar nit ci ay minute ay seconde la koy defar sëriñ bi dafa nosu woon ba nga xam ne danaa leen ci tënkal tuuti ndax man dama ko ànd ak moom. yéen a ngi déglu Baol Média FM kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM ba fajar jot da lay wax ni la demal nga yeey waa daara ji ñu dem ca jàkka ja wax di demal yeeyi diw mu nodd gu jëkk ñu wax Mor Jaw moo ko daan nodd bu ko noddee ba amul diir foofu dafay mel ni bu ñu noddee nodd gu jëkk gi dana am lu mu fii wér noonu daal am na fu muy toog jublu penk du ma xam nag lu muy def bu ko defee bu ci jógee ca loolu day dem jàkk ji julli ji bu demee ca jàkk ji julli ji nga ànd ak moom bu ngeen wàññi ko dellu siwaat ci mbaar mi nekk foofu ci wetu bâtiment bi mbaar mu newoon foofu comme ma nga fa ba léegi am déet sax foofu dana fi nekk ci ginnaaw fajar ab diir am yu mu fiy def nga toog ci suuf bu ci jógee ci loolu daal di dugg ci biir bâtiment bi bu duggee ci biir bâtiment bi itam foofu day delloo bunt bi
doo xam lu mu fay def waaye du doon lu nelaw moom bu ko defee bu fa nekkee ba yoor bi yoor dugg mu dem julli ji yoor bu julli jee yoor nga jëli ay xéewalam mu xéewlu ci diggante boobu bu jullee yoor ba noppi fekk ay kilifa ne fi danañ ko yëgal ci diggante boobu ay kilifa mu dem recevoir kilifa yooyu ci salle bu mag bu ca toogee ba 1 heure xam nga heure am bokkul woon ak heure yi ñu yor ci montre yi bu 1 heure jotee maanaam midi ci heure am mu génn dem ca montoram bi nga xam ne ci lay régler heure am ak weñ lañ defoon def ko nii ak cercle weñ gi ne ci digg bi moo ko créé dana génn ci bàyyi fi gan ña ko gisaat nag ndax sëñ bi daa bari woon kers waaye bu fa toogee ba xool montre bi mu war a doon midi moins 5 day daal di ñokket yow mi nga xam ne xam nga ko nga topp ci ginnaawam ngeen dem ca montre ba montre bi rëdd wii bu ci kër gi ne tekk mi ngi yor montre bi taxaw di xool takk ndeeru beñ bi di ko xool ba mu ni tekk ci digg rëdd yi mu réglé montre bi midi xam nga day soppi ko midi boobu ci la ñuy réglé waxtu yi des ci bis bi yépp tisbaar takkusaan timis gee ba ca fajar bu ko defee bu jógee foofa nag ca réglé montre bi day jaar beneen buntu di jaaraat ci salle bi dem nag ca néegu boppam kenn duutu ko gis bu jógee ca loola dana jàng alxuraan foofu jàng alxuraan ba ñu noddu tisbaar mu dem ca jàkka ji moo daan jiiteel boppam bu demee ci jàkka ji buñ jullee ba noppi bu dellu si waatee ci lay eggale njàngum alxuraanam maanaam daal tënk sëñ bi 24 heures sur 24 amul benn minute boo xam ni bu noppee bu dee 6 heures 5 minutes 6 heures 5 minutes jooju am na lu mu ci war a def 7 heures 8 minutes jooju am na lu mu ci sur 24 heures yi dara du ci soppi ko ci li ngay laaj nii ci nosu bi mu nosu woon jeexit yi mi ngi fi ndax bu dee alxuraan ba léegi ngi jàng ci kër gi li fi mokkal alxuraan ginnaawam li fi mokkal alxuraan kenn xamul nu mu toll barkeb ñi mu defaroon it waxuma la ñim defaroon waaye barkeb ñi mu defaroon ku aju ci ñoom wala nga jokk ci ñoom rek defaru nga te loolu lépp moom bu dee ay doomam itam macha allah bàyyi na fi ay jeexital ci ay doomam kenn ku ci nekk bu wéeteeg moom day mel ni sëñ son bu koo wéetal rek ci njabootam day mel ni sëñ son bu te am na ci ñoo xam ne sax xëy na xawoon nañoo soreek moom ndax ku ci mel ni sëñ Cheikh Say mi da ko joxoon sëñ Abdoulaye xawoon naa soreek moom waaye teewul mbaax ga ak bëgg ga nit ak baatin ba ci defar nit lépp mi ngi ci sëñ Cheikh mi jërëjëf Baye Beyti kàddu yi am na solo lool te jox na lool itam yaakaar naa ni ñu ko waxee woon li taxoon sëñ bi yebal na bi mooy jaxasoo gi nga jaxasoo sëriñ bi ak xam gi nga ko xam mel ne li tegtal la ci te itam xam nañ ne li nga denc ci loo waxul sax moo gën a bari waaye comme dañuy joxante dig daje incha allah ba beneen yoon rek ñu ngi sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan yàlla yàggal la lool te wéral la ci barke Cheikh Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wal aaqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallam taslima mbokk yi ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal Serigne Souhaïbou ci kilifteefu Serigne Abdou Samad mu yor kàddu kër Serigne Souhaïbou ci njiital Serigne Abou Mbacké moom Serigne Cheikh Say mi jiite comité d'organisation màggal gi commission culturelle bi nga xam ne ñoom la Serigne bi dénk bu aju ci mboolem bu ñuy war fàttalee ak lu ñuy war a jàng ci màggal gi yoo xam ne kàddu yu sedd lay doon ci diggante Serigne Souhaïbou ak Serigne Khalibou ak dundul Serigne Souhaïbou ci boppam lu ñu ci mën a roy te ku xam Serigne Souhaïbou xam Serigne Khalibou xam ni jaxasoo woon si ñebe la di ku leen jege woon xam nañ loolu tax sëñ bi jox ndigal sëñ Abou Mbacké Darou Salaam mi jiite commission culturelle bi ak sëñ Abou Seck mi jiite kuréel yi ngir ñu teew
taataan ay kàddu ci moom kon sëriñ bi ñu jébbal la kàddu bi sa teewul la bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel di nuyu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy jëriñu kër Serigne Souhaïbou ak Serigne Abdou Samad mi nga xam ne mooy jëriñam di ko jaarale ci Serigne Abou am Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo jiite liggéey bi te yebal leen fi waaye nuyoo bi nag ñu koy teg ci loxol Serigne Abou moom Serigne Maam Mor Serigne Modou Mamou di sëtub Serigne Abdoulahi borom dër bi waaw Serigne Souhaïbou bi noonu dañuy wax ne danoo xàmme rek xam ko ak sunu wajur niñ ko wax Serigne Habibou meen koy xam gone wut ndaw lañ boobu dalaguñ jàng ndax yàlla dogal na bu Serigne Abdoul Majid sama mag noo bokk lépp nekkoon fa taq ko ak moom baawaa na loo xam ne Serigne Habibou daana ma ko yónni ci kër Serigne Souhaïbou bi Serigne Abdoul Majid laa koy jaar waaye daana ma ko yónni ci moom am na loo xam ne it sama waajur bu jigéen daana ma ko yónni ci Serigne Abdoul Majid waaye bu ma masaan dem li ci ëpp dana am taw feexe gis Serigne Souhaïbou dem ba fa mu nekk waaye su ma demee nday jàpp sama bakkan bi di ko xëcc wala mooy mën na nii. Baol Média FM daal mbégte la ci biir Baol. tooñ naan ma boobu Serigne Abdoul Majid mi fi nekk jiit ju ndaw la ma daan waaye boobu su ma masaan gis mu ñëwee mu ne kooku jiit ju ndaw mooy demin mu boobu moom pom am na dara ja lool bokk na sax léeg-léeg daanaa fa dem ngir rek loola mu jox la ay doomi pom te booba pom moom yombutoon rawatina ci gone léegi mu jox la xaalis ma teew koo xam lool xam ko Serigne Habibou xam ci moom ak fonk Serigne Habibou ak jàpp ko ba lépp lu taq Serigne Habibou wala lu doon Serigne Habibou rek Serigne Souhaïbou bu fonk na la mu yàgg njaboot boobu rek la yemale loolu lu ñëpp teel nañ ci am tawfeex xàmmee ñëpp boobu masaan demee lu mu xat-xat waa kër gi ci bari dana la ko laaj ba ni ma dalee jàng ba jàng alxuraan ba maa ngi fàttaliku mos naa faa dem mu ne ma foo toll ba wàcc na alxuraan man ko wàcc naa damay beqi mu dema tariloo yoo xam ne da koo juqatee yaakaar naa am na foo xam ne way laa haadin tariloo na ma ko ba nisif sa jeex ba ca xaalu am nañu ba xaal alamaa xul mu tariloo ma njëlbeenuk tay tariloo na ma yuusikumullahu fi awlaadikum tariloo na waaye loolu sax defe naa la ma njëkk tariloo na ma ci boppu taarsin min tilka ayat bi da la ko baax nafsaka laa yakunu mu'min mooy saaw suxawa bopp suxawa tariloo na ma ci yu bari daal waaye yàlla defal ma tawfeex nag la ma doon tariloo moom daanaka boobu moom wax dëgg yàlla mokkal gu yees laa yor boo xam ne moom ñeme naa lool ci li may def te fu ma tariloo ak ma tari moom nag ma ne waaw góor yow kat jàmbaar nga kat yow moom jox na ma am neexal sax loolu moom fàttaliku naa ko bu baax a baax. waaw moom de alxuraan moom du ko fonk lool defoon ko muy ab liggéeyam teel koo bàyyi xel lool xëy na du jaaw guddal xisa bi yaakaar naa nettalees na ko ba tàyyi ci boobu sëriñ bi woo te wante sëriñ am sutu ak loolu bi sëriñ bi defoon teraanga ji ne ko dana bëgg nga fonk alxuraan waaye fonk loolee sëriñ bi doon jëmbat ci moom ku ne xam na ne jebbi na ci moom te meññan may yaatu na ba dem fu ne ndax ku fonkoon alxuraan la di ko jàng waaye yëmut ci di ko jàng di ko jàngale di ko jànguloo di ko bind di ko binduloo képp ku man alxuraan yi Serigne Souhaïbou dalay fonk Serigne Souhaïbou ay nitam moo doon niti diine rek nit alxuraan nit xam-xam ñooy niti Serigne Souhaïbou
waaw jàngale xam-xam moom ci boppam moom xam naa ne li mu ko def bëriwut waaye naka jekk moom bi nga xamee ne yàlla dogal na sëriñ Habibu ndax sëriñ Habibu kon foofu mën naa ci dugg ci seen diggante ndax sëriñ Habibu moom xëy na teel na ñoo xamante ci njaareem waaye seenu jaxasoo dëgg nag mi ngi ci bi sëriñ Mouhamadou Moustapha bi njàngi alxuraan ñoom ba nag moo seen te ñu bëgg ku leen jàngal xam-xam te njàng ma bañ a sori sëñ Modou Moustapha waxtaan ci sëñ Amsatu Jaxate ngir ñu xool ba xam muy man loola wala sëñ Abibu bu wuñ daa wax sëñ Jaxat Gay xam naa bu fekkee doon taalibe sëñ Amsatu yëpp ko jaxasoo woon sëñ Amsatu la doowu mën na ci sëñ Amsatu sëriñam waaye ko daan dem sëñ Amsatu la dafa mel ne moom la ci sëñ Amsatu waxal moom moo wax sëñ Amsatu ne ko am na doomi sëriñ Mbàkke Kajoor yu ñuy wax sëñ Abibu de ma nga ca njariñ ko am xam-xam la ndaw la am na xam-xam ñu wax ko daal melo yi sëñ Abibu dañu bëgg nañ ku ñoom ku ñuy takkool melokaan yooyu nekk ci yow nee na daal di koy moo ko wax sëñ Amsatu wax ko sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha ñëw njariñ woolu ko ba sëñ Abibu wax ko fekk na sax bu sëñ Abibu booba la neen newoon na ci xelam nee na ku bëggoon a laxas dem sàkk jiwaat yokkiwaat xam-xamam ci bitti nee na bëggoon naa dem gànnaaw boobu bu koy waajal booba nee na dafa mbay moo xam ne daan na woon su noppee lam ciy jëlee loolu lay def ab yóbbal dem ci gànnaaw waaye nee na bu si mënu saawoo ko sant ko moo ko man de seen taal bi bàyyi rek laa bu koy liggéeyee te xeñtu ngërëm man taal bi Sëñ Tuubaa rek laa moom ma saawo pour noo ko bëgg rek daal ci wax sëñ Modou daal ci juboo loolu mooy seen sabab mu tàmbali sëñ Modou yebal bañ demee ba ca dat bañ waxante woon ngir bëgg mu ñëw bisum nisu Saabaan la da ko sëñ blaat la yebal njëriñ moo dem ànd ak moom ñëw boobu daa woor nee na fii la doge si ñu dugg saxaar ñëw ba ñëwee mu boole leen ab jataay boo xam ne daa woo sëñ blaat sëñ Sohaybu ak njaboot sëñ gi tolloon ci jàng daal ak yeneen doomi kilifa yu bari sëñ lu gudd la sëñ Modou wax ak ñoom xamal leen ki mu leen indil ak boole leen ak moom mooy kan ci ñoom ak li mu bëgg mu def ko ci ñoom daal di leen boole ak ñoom waaye sëñ Sohaybu moom li sëñ Abibu daa wax ne sama diir sëñ Sohaybu sëñ Tuubaa ko def loolu moom xëy na ñoom donc sëñ bi defee ñoo ko xam waaye loolu daana ko wax waaye dafa mel ne daal téewut mbooloo lu sëñ Modou boole doon waaye sëñ Sohaybu daal mooy kim ci gënoon a taqool gën cee jaxasoo ak moom gën cee doon ak moom benn sëñ Sohaybu bu xemmeem ko lool waxtu bu nekk daanaka su sëñ Abibu jàngalee ba nopp bu jàngee ba noppi it ba waxtu jàng yeewu ko tamit su demee ba sëñ Abibu féex day dikkaat ci moom toog ak moom di waxtaan ak moom foofu la seen diggante ndax dañoo mujj taqoo bu xam ne sax yëg na dayo mujj na sax benn néeg ñoo ko bokk fii ñu leen def amoon na fi booba nattaguñ fii am na fi lu fi mel ne ab nee na sëñ Abibu ab lu mel ne baraag sengal woon boo xam ne boobu daan nañu fi bokk di nekk soriwut fii ñu leen def waaye nag foofu ci boobu yi mu defee noonu sëñ Abibu leen jàng xam nga boobu sëñ Sohaybu moom tàmbaleegut jàngale boobu moom doon jàng rek xam-xam sëñ Sohaybu moom gannaaw 1948 ci li gën a siiw moom ci la tàmbali jàngale yaakaar naa ne tax ndax sëñ si wax naan sëñ Abibu mi dégg naa mu ne moom du ko sëñ Sohaybu dalalee tëye na ko fi lu yàgg doog ko joxe mu def waaye ginnaaw bi sëñ Sohaybu daa na ko wax ne su ma xamoon ne danaa jàngale dama lay tëye ndax sa xel mu neex waaye boobu sëñ boobu tàmbalee bu jàng ndax boobu toogagut xëy na ñu ngi wax 45 la toog waaye nag jàngale mu wér moo xam ne moom daa yor daara ji di jàngale moom yaakaar naa 48 jooju moom lu ciy sax lay doon diggante boobu ndax sëñ Cheikh naa moom jiitu na loolu te booba tàmbaleegut toog di jàngale boobu vous écoutez Baol Média damay daal di natt ne kon te 48 jooju daal du ko sori ci toog ak sax koo xam ne 47 48 koo xam ne moom ci la toog sax ci jàngale waaye nag booba njàngaleem xam-xam ni moom ñu ëpp ci booba kii ndax booba jamono yooyu moom ñuy jàng xam-xam bëreeguñu fi xam naa ñenn ñi xañ na bi muy ndax suñu Abibu bi mu fi nekkee jàngal leen ba ñoom seen ëlloo sax yi ba nga daanaka noppi nañ suñu Abibu moom suñu Modou Moustapha da ko fee toxale yóbbu ko day wax maag gii gannaaw suñu Modou Moustapha suñu Basiru ko jële yóbbu ko mbul waaye am na kenn ku ma wax ne suñu ëllëg suñu Abibu nee na ma suñu Sohaybu nee na ko man lépp lu ma jàng suñu Abibu laa ko jàng ndax téere yi nga xam ne sax
bi suñu ayib bu di dem daa wax man jànguma ko sax ginnaaw bu ñibbi si waatee dama ko jàngat ci moom dama ko jàng ci moom loolu nee na moom loolu suñu ayib boobu suñu son bi yow moo ko wax suñu son bi moom képp ku ko xam moom xam nga ne maanaam njàngale mi mooy base bi maanaam mooy tam fondement bi waaye nag tër bi ci boppam moom la man ci yàlla defal ko ci taw fee joxe ne ndax ab yar li mu ko jaagal ak nit ki li mu ko jaagal ci teg ko ci aw yoon ñi cay àgg dafa bëriwut moom li mu lay def loo waxtu wu nekk mi ngi bëtam du teg ci yow doo sànq yi waxtu ndax waxtu wu ne am na loo ci war a def loo xam ne boo noppee rek moom yaa ngi ñëwaat ci leneen moom amul waxtu wooy noppalu génn it doo ko def wala boo génn itam ndax jamono yi nga xamante ne xëy na kër gi miiraguñ ko ay seng la woon da daan tegale sax ay foo xam ne dafay taxaw di séentu ci mbedd pinc bi gone yi génn di taxawaalu ci am na kilifa yoo xam ne léeg-léeg ñu nettali ko ñu am ci ngoon gu métte métti goo xam ne da ciy jëflante ñoo jëflante gu tàng sax te moom taw bi moom yaa moom li mu ci ndax moom suñu xamee bu dafa xeebut dara ci lu mën a yàqal nit ki moom sayxu noxat bi dëgg la moom sayxu taw xëy dëgg la ndax li la mën a gàllankoor ci bakkan mën la ko yóbbi wala seytaane mën la ko yóbbi wala addina mën la ko yóbbi wala say bën mën koo gis di xemmeem lu dul loola rek loolu la day dox sa diggal moom ba ci jumaa ji am na suñu taala moom ma lay wax naan suñu bi moom ma lay wax naan mooy sama maga ma bokk lépp daa wàcc at yee moo fi njëkkoon a nekk mas na maa nettali ne mas naa ànd ak suñ maamadan bu sañoom ñi sëñ bi yónni leen booba dañ daan wati ndox ci te teenu ay ndox yi daa bee booba daan taxawaay suñu taal leen ma jàpp ne lenn lay doon laa mën a lay ba mucc ci ma ko damaa demoon jumaa ja mu ne ko loolu foofu la taxawaalu tàmbalee looy wuti jumaa ja foofu la taxawaalu tàmbalee waaw moom dawul may comité bi moom du la may dara moom dana la teg ci yoonu siraatal mustaqim woo xam ne moom du ci bañ dara itam te it yoo ko ci yàlla dafa taw sax mooy jëmmi boppam la ci jiital fitnaal boppam ngir am li mu bëgg ci njaboot gi nga xam ne fitna jëm ciy toggoon mënoon naa am loo xam ne da ci àgg ak ñoom waaye waxtu wu ne da leen di contrôler tey tëdd it ba guddi mu ŋàbb ab ampoolam di wër daara ji di xool ku ci fi nekk lépp da koy contrôler loolu dem na ba doon mag sax te bàyyiwul ko moom noonu nga ko waxee rek moom ñoom ñëpp la fonkoon def leen kilifa ñi nga xam ne itam xëy na ku mel ni sëriñ Mutula ñu ngi mag it mu def ko ne boppam rek ñu doon benn ñoom ñëpp njaboot sëriñ moom yàlla leen defal tawfeex moom nag amoon na tawfeex yi toog gi mu toogoon di jàngale tax na ñoom ñëpp dañ ko daa fekk si loolu moom nun ñi ñu fàttaliku nañ ba tàyyi lu mel ne alxames te it ku fi ñëw alxames nga fi ñëw ndax moom la du jàngale sëñ Abdou Khadir moom yaakaar naa ne ay yoon lu dul jeex ay at mu ne mën naa ne dana ko ci def ay alxames yoo xam ne moom dana fi yendu si sëñ Abdou Lahad noonu daana fi ñëw ku mel ne sëñ Saydu bi mii daana fi daw fi jukk ñu mag ña it xalaaxa boobu rek laa amoon ak ñoom kenn ku nekk moom jox na la cër ba nga am ci moom ngir sëñ Tuubaa ñu ko ci mag mu def leen kilifa ba ci neenu ko waa sëñ Abdou Lahad moom da nga fa bon léppam moom bàyyee ko ndax ni ma la ko waxee daa am loo xam ne moom da ko xañoon boppam ci boppam mooy lu ñu nuyu dox yi nu àddina wala lu ñu nuyu jaxasoo mbooloo ba àddina wala ndax loolu mosu ko boole ci programme moom daa gëm ne ci lii rek la mën a ne la war a nekk loolu nag moo taxoon xoot googu itam Sëñ Abdou Lahad moo ko ca féete doon taxawal ko ca moom itam jéemuta lijjanti dara ci boppam ak njabootam ak ay ba ci njabootam sax am na ci ñoo xam ne dem na ba Sëñ Abdou Lahad joxe leen bañ dem kër sax mu koy doog a yëg te loolu nag bàyyeeku boppam ak kilifteef moo tax ci wàllu xam-xam yaakaar naa téere yi mu def doy na sëkk ci jëriñ mbindéef yi bari na ku jàng ba lu ñuy wax wannu lef ba dëpp ëlloom te léeg-léeg ngir ñëw mu jëm yooyu xootuwaay ne xool ko ca bari na itam koo xam ne ay xibaadaatam diggante mu boromam bu mel ne nawul awtaar dana ko ci dimbaloo ci ay tasbihaat ak ay salawaat yu demee noonu kon njariñ la loo xam ne njariñ lu yaatu la loo xam ne fu waaye ne ci àddina rek mën nga saa jariñ kon njariñ na mbindeef yëpp ab jullit rek jariñ na la waaye bu ñu ne mbindeef yi yëmu ci doomu aadama yi suñu sama picc yi sax da leen daan jariñ keesu jàkk ji yaakaar naa mboolem nun ñi noonu kër gi ñëpp xamoon nañ ne keesu jàkk ji dafa tabaxoon ay mànd di ko duylu di fa sotti pepp ngir picc yi di ci jëfandikoo nga ne picc yi te ñu lekk ci pepp mi di naan ci ndox mi te loolu du manqué mukk loolu yaakaar na kon yëmu ci doomu aadama yi mbindeef rek lañu wax noonu tam la daan dimbalee nit ñi
ndimbal loo xam ne sax day ànd sutura lool te kenn du ko xam genre bu li bokk na ci li gën a mat a bàyyi xel te gën a mat a roy ci moom mooy def lu baax te di ko nëbb te yàlla tax ndax sellal ko mooy nëbb ko te yàlla tax ndax dangay def yàlla rek la ciy gis am na jamono yoo xam ne da daan def bu tëye bu négee ba guddi mu jël mbaaw bi fi nekkoon def ci dugub lu mel ne kii di ko séddale boo defee ci dëkk tàmbalee ko ci dëkkandoo yi jox ak ñoo xam ne xam na ne itte woon nañ ko ab liste lay doon mu jox ko ñu mu koy yónni waaye dafa mujj ñi nga xam ne dañoo tàmbalee yëg ne mbaaw suñu son bi mi ngi taxaw buntu kër diw rek dafa tax mu soppi méthode bi mu ko doon defee nga daa mujj kenn la wax ne ko da ngay bàyyi ba boo xëyatee da ngay dem bind ñu ko kër yi nga xam ne xam nañ ko su guddee nga wut ab sareet mu jaar ci ginnaaw yóbbu ko ndax yëngutub sareet moom bukkut ak yëngutub oto moom bu yëngoo taxaw ñoo xam ne oto taxaw na su taalaatee dem ñu xam ne oto bi dem na sareet nag mën naa dawal ba gaawee ci buntu kër bi ba wàccee lañ wàccee dugal te kenn du ko dugg am wax loolu moo xam ne mujj na ab sareet la wutlu ngir ngi bañ oto bi di taxaw ci buntu kër nit ñi xam ne oto suñu son bi mu ngi dimbali diw loolu suñ bi lu am solo la te jafe koy def tey mooy loolu nag mooy loo xam ne yàlla képp a tax moom yëmut ci loolu Baol Média FM baawaan nañu dëkk ci koñ bii mën naa ko tàmbalee ci fii fër gii ñoo xam ne ginnaaw suñu son bi lañ doog a xam ordonnance la ñuy jaax ndax kuñ mës a bind ordonnance ak pharmacien la amoon ci biir kër gi li may wax ba ëbboo mais ba daa ci xam dara bàyyam ku fi mas a xaw a tawat rek moom la suñ bi di wala mooy boole la ak moom waaye suñu Abdou Majid mi ma doon wax léegi moom suñu bi ma fa newoon moo yewoon pharmacien bi ku agsi ordonnance boo yor da koy xool bu fa amee mu jox la bu fa amut sax bu sëñ bi xamee ne ordonnance am bi day joxe njëg mi nga dem jëndi ko waaw waaye boobu moom koñ bi ku ñu fi bindal ordonnance xalaatoo dem pharmacien këriñ son wax boo demee moom bu ko dee xeet si bër nangam moom loolu moom doo ci ñàkk dara moom waaw day tawat ci day dem ba àgg koo xam ne te soo waaye lam ci man lépp dana ko ci def waaw kon moom dimbali mu ndéegi daa mel ne bu yemoon ci ak liggéeyalam yàlla liggéeyalam sëriñ bi liggéeyam islam bu yemoon ci dimbali xeet li mu ndéef yi képp doyoon na sëkk waaw loolu moom mooy mission bi nga xam ne li mu doon yor daara ji di jàngale di tërbiye nit ñi di leen yar teewut li mu togg woon ci ay jaamu yàlla nga xam ne suñu muy ko amul temps amul benn waxtu noonu nga ko waxee kon nosu ak dundam la woon ndax leen lu ne wutal na ko waxtu wuñ ko wax def wax ne bu jotee ci loolu lay ne su loola jàllee am na lu ci xaw a topp loo xam ne loola cay topp suñu bi day mel ne day doon dundiinu gaa yu baax yu njëkk yi suuf yi nga xam ne dañuy boole not seen bakkan ci lépp lu naqar yàlla waaye nag bàyyi xel itam cër bi nga xam ne doomu aadama am na ko ba li nga war a teg sa bopp ak li nga war a def su jotee nga def ko yooyu yëpp suñu son bi da ko daal bàyyi xel pour silvisi lool nag la silvisi la ku xam jamono yi nag la waaw suñu son bi ni muy nuunu ku tëju nit ñi dafa ne dafa tëju suñ doom li ma la ko masha allah am xel moom bokk na ci ñi ko ëppale ci nit ñi gën ko cee rafetle masha allah waaye ni la xamee tolluwaay jamono ni lay dundee ak noonu nit ñi dañ koy defoon rek ab soof bi boo xam ne déedéet suñu son bi ne bokk na ci ak yeewu teem ci ak calaf rek ci nga koy njëkk xamee li mu daan sol du sol mukk lu diis lu koy sonal luy tàng rek loolu du ko def fin boo gisee suñu son bi ay perkaal si liis lay sol ñëw ko ñëw yu simple yoo xamante ni lenn doo ci gis lenn àddina waaye nag da nga ci gis setul lislaam gu mat sëkk xayu lislaam ko xay la woon masha allah ci collu keek waaw day xay ba ci aw doxinam sax bu jugee nii di dem rek doxin bu correct lay dox boo xam ne da nga xam ne kii du nit kuy ëfa li nii rek di dem ak si son bi daal moom masha allah suñu doom dimbali woon na ko fi ne lu mel ne xeeti am na saal bu ñu tuddee woon ci kër gi saalu montar yi ba tey mu ngi man suñu boo ñoom ñi fi yow daañu ko xam yaakaar naa xeetu montar bu ne am na fa bu ne bu kiimaane bu ne daana fa nekk waaye loola wutu ko ngir addina wutu ko ngir wane ko fonk gum fonk waxtu yàlla yi
moo ko yóbbu ci loolu dafa fonk waxtu ba nga xam ne ñàkk wacc may dara temps tax na lenn lu ne waxtu ne montax ngi ci wet gi am dem nag ba nit ñi xam ne kii fonk na montax fu waaye rafet lee tamit montax indi ko maanaam suñu soxna bu daa wajulu dara ci àddina waaw daa bokk ci góor yàlla yi nga xam ne seen biir moom dañ koy daxañ ba ëllëg waaw suñu soxna bi moom ci ñooñu la bokk dafa am ñoo xam ne seen biir mën naa fis àddina ci ëllëg coow waaye suñu soxna bi moom bokk na ci ñi nga xam ne li mu doon fàggu lépp fa ko tax a jumoo ak gul la fa tax na moom résultat bi macha allah ndax yàlla mooy def loo ko lebal rek ak loo sonn ci moom dana ko feeñal ba ñëpp xam ne yow mi sonn nga te nangul na la li nga doon sonn moo tax mënee su tudd fenn alxuraan ci yoon bi te tuddoo ci suñu son mënoo fee tudd lislaam ju set ju sell te tuddoo ci suñu son loolu moom yàlla taw feexal na ko te loolu mooy résultat bi am njariñ mooy sa lépp sa dàkkantal ak sa adresse ak sa lépp delluwaat ci lislaam suñu son bi loolu la ko yàlla defal loolu la ko yàlla defal bokk na ci kàddu yi suñ émi bu seere ba mu ko tiimee ba mu demee sëñ Tuubaa ngi doog a dem sëñ Tuubaa ngi doog a dem loolu mooy da doon dox rek doxinu sëñ bi mu soppi wut mosu cee boole lenn moom daal moom jàng alxuraan jàngale ko tërbiyee nit ñi foo ko fekk itam ñu ngi yokk di tudd yàlla néew lu muy jëfandiku néew lu muy dallu loonte lu ne dana ko ca jox ak la mënta ñàkk waaye du toog loxoy neen kenn ku ko jege du nangu nga toog loxoy neen njariñu liggéeyam taal la boo xam ne tàkk na ñu bari jëfal nañ ca taalaat feneen muy tàkk di ba loolu day wéy ba lislaam bi dañ ne ci dëkk bi ci ay daara alxuraan mënoo ko tudd te tuddoo suñu sonné ko li fi nekk ci ay daara xam-xam mënoo ko tudd tax xëy na ni ma ko waxee moom bi nga xamante ne suñu éwiwu féete woon na njàngaleem xam-xam diggante bi mu fi nekkut it nga xam ne daa wut leen ku mel suñu Cheikh Sey daa leen jàng ak suñu Asan ak yooyu demee noonu tu bi suñu bi ñëwee mu daal di koy dekkalaat jàng wéyaat di jàngale fii ne nii néewaana taalu lislaam yuy tàkk fii fi ne te ci xam-xam te tuddoo ci suñu te boo tuddee suñu bi tudd ko suñu sonn waaw ndax mooy jenn daara ji yaakaar naa boo doon lim fi ne ñuy jàngale tàmmal nga tàmbalee suñu doon am suñu dos ak ñu demee noonu ñëpp suñu affaire bi mi ci jumaa ji suñ ba ci suñ Mbàkke Abdourahmane ñoom ñu fi mujj nga ne suñu Mbàkke bokk na ci ñi sëñ bi mujj jàngal xale fi moom ci boobu ci kër gi sax lay jàngale ci bëccëg am na gan ñu fi nekkoon ñu ci waxtaan bi xam ko ma koy laaj bi ma ko naan suñu moom bi jàng bàyyi jàngale daanaka am na juróom ñeen fu gàtt mujjoon na ne dematoo ci jàkk ji di fa jàngale waaye kër gi moom bi mu fi bàyyi moom daanaka am na juróom ñeen fukki at na ndax suñu Mbàkke Abdourahmane ñoom jamono yi mu leen di jàngal boobu moom jëm na ci mag lool waaye tiwut da ngay ñëw mun la fooy tàmbalee nga wax mu daal mu wax ba ne la doy na taxaw waaw man du xool kayit bi sax dimbalul yàlla na kon daal suñu xoolee bu njariñu ab liggéeyam moom lislaam yëpp jot nañ ci yoon mooy di yëpp jot nañ ci te li fee lislaam a ngi dox yoon wi doxit day dox di ànd ak moom rek lu suñ bi ne woon suñu bi laa ko daan dégg mu suñ Tuubaa ko waxoon daa bokk ci lim féetale woon suñu soxna bi xam naa di ko ci liggéeyloo muy alxuraan ak lislaam ñoo ma fi bàyyi maa leen fi bàyyi fu ñu yem fa laa yem fu ma yem fa la ñu yem. Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol tableau caabi. kàddu yi am na solo lool te jot na te mat na itam yaakaar naa ku dégg ni nga wax xam ne itam dund nga sëriñ Souhaïbou xam nga ko bu baax a baax a baax kon ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm di ñaan suñu borom di la fa yàggal te ko yokk wér bi dina leeral xel mi ci barke Cheikh Khadim sant nañu bu baax a baax jërëjëf nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin wa ala xayri xadimihi bil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. mbokk yi ni déglu te di ñu seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal Serigne Souhaïbou ci kilifteefu Serigne Abdou Samad mu yor kàddu kër Serigne Souhaïbou gépp ci jiital Serigne Abo mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation maquet bi ñu jox ndigal commission culturelle bi nga xam ne ñooy saytu maquet bi te Serigne Abo Mbacké Darou Salaam jiite ko ànd ko turandoo Serigne Souhaïbou
ci njiital sëriñ Abo Seck Anis ñu teew tey ci kanam suñu kilifa sëriñ Chérif Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadil di kenn ci njabootu sëriñ Souhaïbou waaye doon kenn ci ñuy jaaroon ci daara ji itam jànge fa lu bari xam lu bari itam sëriñ bi jox ñu digal ni ñëw ci moom tey ñu taatal ay kàddu yu seede yoo xam ne luñ mën a dolli ko ci sëriñ Souhaïbou Mbacke. bismillah arrahman irrahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi leen di fay ab nuyoo tey am mbégte ci jotaay bi nu war cee waxtaane li nga xam ne jot nañ koo xam ci kilifa bu baax bu mag googu di Cheikh Souhaïbou li nga laaj nag ngir tàmbali ci dana jafe ndax daanaka mën naa ne laata may xam ni laa dal vous écoutez Baol Média ànd ak samay wayjur rawatina soxna Awa Demba Touré mi nga xam ne xam naa dinañ ci ñëw ci kanam ragal naa ne daal ba ma fa tàmbalee dem ndax fernaam soog góoma ko am na it lu ma ci fàttaliku loo xam ne booba ñëwaguma ci daara ji ndax dalaguma jàng waaye am naa ci fàttaliku mooy dem naa fa ba tey ci jamono yi nga xam ne boobu sëñ bi ci boobu mi ngi jàngale ci tookër bi jamono yooyu nga xam tookër boobu barrière la fi kër gi am ba ca ginnaaw ba ca màngo ga barrière lañ ko defoon moom boo taxee ci mbedd mi ngi seen garab yi ci biir foofa fekk naa ko fa ak yore muy jàngale mi booba dalaguma jàng waaye mi ngi mel ne tey ci man kon lu yàgg la waaye nag ñëw gi féete ci kër ga moom mi ngi am ci 1975 ginnaaw ba jógee ci daara yi alxuraan ji laa fa ñëw fa laa dalee xam-xam mën naa la wax ne waaye nag fekk na moom miin barab ba ci ni ma la ko waxee léegi ndax lu jiit loolu it soxna Awa Demba moomu dafa nekkoon fii ñu wax kër Makumba Kebe wala kër Kàmb bokkoon ci waa Barsax nekkoon njaareem bi mu nekkee kër Kàmb nag ba 1970 71 sëñ Souhaïbou àndal si ko ci wetu këram te moom daaw ma tàggoo daanaka moom a yar ndax même fenam soosam moom lañ ma joxoon moom soxna Awa Demba Touré moom it ma nekk fa ba ne laa fa jógee dem daara waaye nag fu ma sa nekk bu ma ñëwee Touba bërsi wala màggal wala ci moom lay ne daanaka nga xam ne foofa daanaka moo sa ñëw Touba fa lay ne rek kon daal foofu moom sama kër woon naka jëkk soxna Awa moomu sax ginnaaw gi at yu mujj sëriñ bi da ko indi ba ci biir kees yu biir këram nga xam ne ci wetu jàkka ji la ko dëkkaloon ba fi mu ne sax bara kees gam nekkoon ma nga fa yaakaar naa nga xam ne kon ci wàllu dëkkuwaay moo gënoon a jege sëñ Souhaïbou ci ñëpp ci fi mu nekk fi mu sax ak fi sëñ bi nekk mooy kii ko gënoon a jege ci àdduna ci dëkkin ci koo xam ne daal yéen a dëkk ndax sëñ bi buy dem ci jàkka ji ni tànk yi sax ni muy doxee da nga koy dégg day riisu permis day riisu seng bi fi soxna si ne kon foofu moom day foo xam ne fi miin naa ko lool lu jiitu daanaka may xàmmee bi nga xam ne 1975 jot na it ma ñëw fa ne fa am naa fa ñaareel di fa sàkku xam-xam loolu daal ci tàmbali moom jaar naa foofu ci pàkk boobu pàkk bu sell bu tey boobee waaw sëñ Souhaïbou moom bu ñu ko waxee defe naa xel yëpp ci li muy njëkk a dem mooy alquran ndax li ko def mooy njabootu sëriñ bi li mu yaatu boo doon laajte rek nga xam ne jaroo ci wutal da ngay wax ne rek kan moo ci jël jàngale muy wàllam yaakaar naa xel yëpp moom sëñ Souhaïbou lay ci kanam te jàngale nag la si jiitu alquran mu boole ko nag njàngum xam-xam ndax ñaar yu duñ taxalikoo ba tax na wàllu alxuraan yi xëy na jàngewuma ko fa waaye nag seere naa ne moo tegoon ci kaw lépp am na sax mel na mbokk mu ci def benn mulaaxasa bu am solo mu ngi sëñ Saaliw bu sëñ Murtala téere bi mujj a bind tudde ko jawaanib xafiya fi masar xayaat yi nga xam ne li lay xamal ne sëñ Souhaïbou bu daaraam lu doy kéemaan la mooy daa def mu xaaral ndax dafa am ay daara yu mu jaaroon jóge fa ñëw kër sëñ Souhaïbou ci wàllu nizaam dirasi wala manhaj nga xam ne da lay xamal ne la bi mu ñëwee kër sëñ Souhaïbou moom li ko gën a jaaxal li ko gën a yéem mooy jàngaleen wu tegu ci yoon te noppale nga xam ne daanaka loolu doon ko ne boo ñëwee ci wàllu alxuraan ji la nekk moom booba danañ la tegal yoon wax ne bu la neexee mën nga bañ a sonn ndax dañ naan la lii ak lii boo ko defee dem noppalu ci nee na loolu foofu la ñu jóge téere bu kéemaan rek bu sëñ Saaliw bu sëñ Murtala moo ko bind fan yii la ma ko yónnee moom doon ko xool waaye loolu lu ma yéem la nga xam ne kon li nga wax ci wàllu tarbiya ak taalim wala jàngale alxuraan xam-xam moom delluwaay la ci tabarakallah waaw xam-xam yi li ma ci fekke moom fekk na booba xam naa ne jàngaleetu ko waaye xam nga sëñ Abibu moo fa nekkoon ñu ko ne
sëñ bi ak waa kër boppam man sëñ Fallou surtout moo ma jàngal li ëpp ci li ma fa jàngee mu sëñ Chouaib ci la moom laa dalee mën naa joxor nafis ak yi ci teg yëpp ak ñeneen nag ñoom sëñ Abdou Lahad ñoom ñëpp jàngale waaye njàngale mi ci boppam moom njàngale mi xam-xam mi moom fekkuma wax dëgg yàlla sëñ bi di ko def wala ba ci magam alxuraan bi sax ndax boobu fekk na mu xëy na mag gi tàmbali naa ñëw nga xam ne moom moo yor daara ji di saa su ne nag muy saytu liñ fi jàng ak ni ñu koy jàngee waaye moom ci boppam nag boobu moom bàyyi na jàngale wax dëgg yàlla waaw tarbiya gi mënut a ñàkk ndax xam nga ci tasawuf la nekk tasawuf moom gis nga sëriñ bi sax bi mu tàmbalee soobu ngirum tarbiya dëgg sax daa wax ne képp koo xam ne jàng rek la fi indi woon mën ngaa dellu ca fa nga jóge woon ba tax ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop da nga ne misaale ci Mbàkke Kajoor loolee moo topp waa këram ñëpp sëñ Soom rek ràññi ko ci ndax moom daa jëloon jàngale muy ab liggéeyam moom nga xam ne moom ci la doon liggéeyal yàlla ak yonente bi di ci liggéeyal sëñ Tuubaa kon tarbiya ak taalim moom mu ne su leen a tàqali ci daara sëñ Soom mu ta nekk moom dafa meloon noo xam ne waroo mën a nekk loxoy neen ndax saa su ne am na loo war def la ca jiitu nag mooy waxtu juróom moom ku bëgg mu doon sa xarit na lay seen ci jàkka ji ñaareel ba it ngir nga nekk waayam faw mu xam ne am nga ak farlu ci li ngay def ci jàng akub yar te daawul gis naa ci laaj yi sax xam naa da nga ci ñëw ci wàllu ak lewetam ak yërmandeem ci doomu aadama ak mën a rafetal jëme ci nit ñi kim ci gënoon a jox cër mooy ci tegu ca yoon waaw ku ci teguwul nag wala xëy na sax boobu daara ji wax dëgg yàlla def na sutura ba yàlla def na ko ci tawfiq ba la mu bëggoon ci nit ñi ci ëpp doon bu amee ñu ci mel doon lu néew la xëy na nag nit léeg-léeg mu juum waaye lim lay yare mooy dana la xañ ci boppam loo xam ne doo ko mën a ñàkk waaw te booba dara du la ko jaral ndax jaxasoog moom daa bari njëriñ lool njëriñul zahir ak baat ba noppi itam melokaan wi rek suñu soñ bu dafa yàlla du ko mayoon muy koo xam ne boo toogee moom doo nekk a jóg ci melokaanu zahir nii rek rawatina nag baatin bi nga xam ne moom dafa fees dell boo toogee moom faaw nga ci def njëriñ ni ko sëñ Salif mi ma doon wax léegi ba doxee ba tey te ni mu ko bindee day mel ne dañ laa tegalaat film ba nga fa nekkee na meloon nga xam ne daa wane ne waxtu bu ne ba ñëw da nga fekk mu sol yére yu wax yu set wecc doon ko xëy te taaru macha allah ba tax na sëñ bi xaw laa jàmp moom kenn bëggu ko woon ba tax na kon loolu rek moo doon aw yarinam na waaw dana la xañ ci boobu loo xam ne xëy na am na noonu boo ne meloon da nga ko am ci moom bu ko defee nag ñëpp loolu taxoon na ñu farlu ci jéem a góorgóorlu kon mooy li nga wax muy méthode bu yéeme bu xereñ a xereñ loolu ko ne woon ca daara xam ko ci moom waaw Chamul Fadal Baol Média FM wax naa ne bi ma fa tàmbalee dem boobu sëñ Fallu ngi fi ndax daanaka dem naa daara sëñ Fallu dem naa ci daara ji ba am ñaar fukki si mu doo fa jógee kon daanaa fa dem ci nekkuk sëñ Fallu waaye nag booba ak ngoone tax na xëy na seen diggante ci zahir mënu ma ca xam lu bari waaye nag doy na ci tegtal rek ci cër bu sëñ Soñ bu am ci sëñ Fallu wala cër bu sëñ Fallu am ci sëñ Soñ bi mu fi bàyyi ko moo ko taxaw loolu wane na ne kon seen diggante lu sori la woon na loo xam ne ñëpp xam nañ ko bu dee ci diggam ak waa kër sëñ Tuubaa ñi ña fa nekkoon itam jamono yooyu njooxee la woon amul kenn ci jamono yi ku fi newoon ci diggante sëñ Saliou sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Khadir ak soxna yi boobu ñoom ñëpp daanaka ñu ngi 75 daanaka ñu bari ngi foon njooxee la defoon rek ñëpp di fa ñëw moom itam li ma ragal ne daana ko def mooy xam nga sëñ bi moom yàlla daa dogal amutoon jot ndax lii ñu wax bàggal te mooy tarbiya ak taalim mu ne su ko booleeg am jot moo tax bëccëg bi daawul jot ci boppam ndax diggante jàngale ak it nit ñi ñëw muy xam seen yitte di leen ci féete ci ay wet ci leen dimbali ci alalam ak xel mu rafet ak it geneen wet goo xam ne ràññi ko na ci lool mooy di leen dimbali ci wàllu faju daa defoon ku fonk wàllu ko docteur nga xam ne bare bari buñu mësaan am tawat dañuy ñëw ci moom gis ko mu leen booleeki docteur ak sax di leen fayal lu bare bari ci li nga xam ne moo tax ci diggante am na sax benn docteur bu ma ci nett lu yéeme nee na ma sëñ Soñ moom ku ma yéem la mu ne ko mu ne ma xam naa ne ñi mu daan yebal ci man ci wàllu paj bi am na ci loo xam ne du man mooma ndax amut ku mas a yebal ci man mu ñëw fi man te uma ca pexe li ma xam ne mooma nag ñi daan jóge feneen dawul demee noonu nga xam ne kon loola mel na daana rof daana ci def baatin waaw loolu lii ab docteur ma ko wax
ngir wax la ne kon pour ngir dellu si laaj bi nga doon laaj ginnaaw njooxe lañ daa def sëñ biir daana def bu guddee mu génn ñu bari sax dañ naa wax naa ci armée lay gëjëm waaye ragal naa ne daana ci boole it xam naa loolu nag ñi koy mën a saxal mbaa ñu tuxal ko mooy ñim daa àndal ñi dawal gi mel noonu xëy na waaye ragal naa ne génn yu mu daan génn guddi ndax guddi rek lay am jot ngir lii ma la wax ci bëccëg yi rawatina wàllu njàngale mi ragal naa ne guddi gi kon daana dem di nemmeeku mbokkam yooyu loolu laa yaakaar ba tax na kon àndin la wu rafetoon boo xam ne mu ne suta gis lu ko gën a kawe ci rafet ak taar ci diggam ak waa kër Sëñ Tuubaa gi bokkam yi waaw kóllëre yi moom li nga ciy def takk rek mooy bu weesoo waa kër Sëñ Tuubaa ñi itam moom dafa bëggoon lu baax rek lislaam ak xam-xam ñor ko itam nga xam ne kilifa diine ci réew mi ci bari ba ràññee nañ leen ci kër ga nga xam ne sax bokk nañ ci yoon bi waaye nag borom pas-pas lañ di ay mutasawwifoon yoo xam ne daawuñu fa jóg ci waxtaan ak sëñ bi def ay munazara ci wàllu xam-xam nga xam ne kon te it amul kenn ci ñoom koo xam ne mas na faa ñëw te daaw dellu si kon loolu day joxe tegtal ci ne ku mënoon sàmm ko la diggante mag nit ñi nga xam ne seenu doxin bokkoon naag aw doxin waaw yërmande moom mooy turu ñaareel la yaakaar na li nga ci def takk rek mooy ak ñeewante gu bari daanaka fi mu ne mooy tur yooyu mu daan tuddee nit ñi xam ne am na coo xam ne yu siiw la yu ñëpp xam am na coo xam ne yow yàgg moom mi mu ko daan tuddee rek yéen koy xam waaw am bari ñeewante loolu rawatina ci ndaw ñi moo tax sëñ Saaliwu damay dellu ci moom ba tey ndax dama ko liir bu yàggul tam indi suura boo xam ne dafa mel ne moom lu ko gën a leer ci nekk suñu sooy mu wax ne loolu ak ñeewante la woon ak it bari kaf waaye nag kaf ci lu dagan maanaam def naa ni mu ko wax sax ala xasdi talatuf wal mumaasaxa nag sëñ bi ni mu ko waxee ci yoon saa sallam kaana yumaasixu asxaabahu waaye nag bil xaq sëñ sooy foofu la nekkoon ku bari woon laabirante ak kaf ak wax yu xaw a reelu waaye lépp nag day delloo ci njàngale ak wàllu jëm ci yoonu yàlla waaye du ko génn mukk waaw wet googu nuróole nañ ko lool suñu sam nag ma moom li ci yéeme mooy daanaka dafa bari ñu mu sëqaloon loolu maanaam ay tur yu te tur yi boo ko seetee tam li ci yéeme mooy tur yu ñeewante lay doon yu ñeewante waaw nga xam ne ko kon li nga wax léegi maanaam néeg naa rey aw yoo masal waaw yu mel noonu waaw yoo xam ne baat bi maanaam du am benn agressivité maanaam du am benn luy sonle daal du ci ne waaw loolu day wane ak ñeewante ak bu baax ak laabiir waaw am na luñ ci junj léegi mooy joxe li nit ñi daanaka ñi nga xam ne ñi dañuy ñëw di sàkku ndimbal daaw te kër gi daa festation te kenn du dem ak loxoy ne waaw ci loo xam ne ay ndénkaan yu baax lay doon wala loo xam ne alal la koy def wala loo xam ne dañ la wala boolee koo xam ne boo ca dem mu lijjanti loola daw kër gi ñu joxe laa def saa su ñu ko dégg te li nga xam ne tam njariñam la lu mu fi bàyyi damay wax sax ne nañ ci jël benn misaal rek moo xam ne lu yomb ba jàpp la mooy téere bi mu fi bàyyi te bi ci gën a siiw di xotulaay wala tawaalif yi mu fi bàyyi wala faat yi man li ma jàpp ne moom la ñu war def ci junj nañ ko léegi ci minhaj diraasi bi nga xam ne indi woon na ko mën a jàngale dafa feeñ sax ci téere boobu moo tax man li ma doon dénkaane sëñ daara yi mooy téere boobu ñu tàmbali di ko mokkal ni ñi mokkal alquran ak yenn téere xam-xam ndax gone gi balaa mën a jàng arab bay xam li ñuy wax ci téere yi day fekk mu xam diine ba noppi daanaka te téere bi mës na ko mokkal bariwul waaw yaakaar naa ne doon ko mokkal di ko tari nga xam ne day bokk charte day bokk ci suruti daara dafa jot ñu tàmbali ko waaw da ko mokkalaale ndax li nuñ sëñ Tuubaa sant mooy ñu xam suñu diine te boo ko xasee xam xanaa da ngay mottali waaye li am solo te ab jullit mënu ko ñàkk mu ngi ci biir waaw moom lu nekk rek da ko wutaloon waxtu maanaam waxtu wane rek mën nga ne boo ko fekkee fa mu nekk nangam nga koy fekk muy def waxtu jàngal xuraan weesoo jàkk ji nag moom mooy ne ci kanam moom mooy awlawiya moom du fa jóg moom guddeegu waaye jotaayam li ma la wax léegi rek doo ci doyal ci waxuma la dara waaye toog di ko xool melokaan bi rek set gi ak ñeewante gi mëne su ko jégg géej la waaw géej la goo xam ne yaakaar naa ne ci wàllu tanzim suñu dund tam lu ci mat a roy la man nga xam ne doo neelal wenn waxtu te ñàkk neelal gi li ngay nekk day am njëriñ waaw nga xam ne waxtu wane ci lu am njëriñ ngay nekk loolu yaakaar naa ne loo xam ne lu ñu war a mën a ci wàllu set wàllu am nizaam lool waaw
di ci profité sax di ko tàmbale ci njabootu boppam tàmbale ko sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké ba ci njabootam gi yëpp wax dëgg yàlla yàlla leen fi yàlla gën a yàggal waaye yoon war la ñëw fonk daara fonk njàngale mi sëñ Tuubaa nekk ci guddeeg bëccëg loolu nag yëm ci njaboot gi moom ñim ñaar ñëpp it ñu ngi ciy góorgóorlu ba ci man mi toog ku ci nekk jëm nga amus ndaara di ko royee ca loolu la nga xam ne moom nga fa fekkoon te bàyyi kon loolu yaakaar naa ne mëne su ko peeg lépp waaw ndax am na ci ñoo xam ne fa lañ jóge woon def lu mel noonu ñeneen jógewaat ca yooye jàll feneen kon day mel ni boo ko seetloon daj na Sénégal ci ak defar ak tarbiya ak taalim ni nga ko waxee ci njëlbeen waxtaan yi kon daal suñu borom moo xam jëfam nu mu toll ak sëñ Tuubaa mi nga taxoon mu di ko jëf kon yàlla ñu ko fayal waaw defe naa ne loolu itam liñ mën a roy ci moom rek mooy loolu ndax moom naka jekk ci loolu la ne kenn ku ne mu jox la itte ba tax yow it nga delloo ko rek mooy nii ñu ko waxee ci nga xam ne waa kër si njaboot Sëñ Tuubaa ñu joxe la daa def waaye yoon wépp ba ci Cheikh si nag Cheikh si yëpp amu ci kenn koo xam ne daawu fa bari tànk lool ñi ma ci xam ñëpp waaw ku ci nekk da ngay ñëw wala say ndaw di ñëw waaw guddeeg bëccëg xam ne kon loolu kon sëñ Soy moom xàllal nañu yoonu ànd bi nun koy rafetale ci diggante ak bokkoo ci diggante bokk pas-pas kon yaakaar naa bu ñu royee ci moom te loolu lu ñu mën a jàngale ci màggal gi la donc bi nga xam ne mooy thème waxtaan wi yaakaar naa ne géej la goo xam ne ci wàllu googu mënees koo jeexal ci rafetal ci bari njariñ ci laabiir ci bàyyi fi jeexit yoo xam ne du jeex fekk adduna ngi fi te mooy li jëfam waaye nag lim bind bàyyi fi itam ak yoon mi mu ne te yàlla dimbali ko ba njabootam gépp tënku ca loola alhamdulilah rabbil alamin ñu ñaan ñu yàgg fi lool ñoom itam ak di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Chérif Mbacké moom Cheikh Mahamadou Fadil kàddu yi am na solo lool yaakaar naa li taxoon Serigne bi yebal ñu fi ngir ñu fàttali ay kàddu jël nañu fi lu kawe njort macha allah ku dégg ni nga waxee xam ne jàng ci daara ji tey xam nga lu bare bari ci Serigne bi te xam ne itam dund ko kon nag ci ndigalu Serigne bi ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm bu baax ñaan suñu borom gën dafa yàgg lool te di la yokk wér gi ci barkeb Cheikhul Khadim mbokk yi doon teewul jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. mbokki jullit di nuy seetaan yépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi nu santee suñu borom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Mawlaana Cheikhul Khadim di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom gën ko fay yàggal lool te yokk wéram ba mu àggale yéenam ci liggéeyal Cheikhul Khadim di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp te di ko ñaanal suñu bopp nun taalibe yi ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal Serigne Souhaïbou ci kilifteefu Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moom la teg liggéeyu màggal Serigne Souhaïbou ci loxoom mu ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Souhaïbou gépp comité d'organisation bi nga xam ne ki ko jiite mooy Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ànd ko ak mbooleem turandooy Serigne Souhaïbou yépp ñoo dikk tey jii ànd ak Serigne Abo Mbacké Darou Salaam Serigne Abo Seck Anis Serigne Abo Ndiaye ci kanam kilifa gu tedd gu màgg boo xam ne kenn la ci njabootu Cheikhul Khadim gi kenn ci njabootu Serigne Souhaïbou bokk ci ñi nga xam ne ci aljiilul ëwal lañ bokk mooy ci ñi mu njëkk a defar yaral leen boppam li nekk ci ñoom lépp mu def ko ci ñoom di Serigne Modou Lo moom soxna Mbène Ngaabu bintu Cheikhul Khadim mu doon koo xam ne ku yàgg ak Serigne Souhaïbou Mbacké la defe naa ci ni mu ko waxee 1963 la tàbbi ci loxoy Serigne Souhaïbou ba ni mu fa génnee Serigne bi noppi ci moom noppi gu mat sëkk kon kooku lañ bëgg tàllal suñu micro tey ngir taatan ay kàddu yu seede yoo xam ne dana bàyyi ko ci moom ci mu jëm ci Serigne Souhaïbou Mbacké ngir ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi xeñtu ay jéegoom di ko jéem a roy ñu xam kan mooy Serigne Souhaïbou dëgg-dëgg ak fan la tegoon tànkam ngir ñu jéem cee mën a roy. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli nawwir fuaadiya wal israh sadri wajhal jihaadiya ka yawmi badri
bokki jullit yi taalibey murit yi ñi ngi leen di nuyu di am mbégte mu rëy ci jotli ay kàddu di lu tuuti lu ñu nar tànqe fu bari te lañu ci xamakus néew ñu fës ko yéene waxtaane ak bokk yi ci kemtalaayu lañu ci xam ak la ci suñu xel jàpp te lépp nag di loo xam ne lii lu rafet la ci ki ñu koy waxtaane donte xam ko ci lu bari yombul ndax nitu yàlla moo demee noonu yàlla dogal na 1963 lañ dugg ci ay loxoom muy at mi ñu jullee màgg jumaay Tuubaa ji bi ñu koy ubbi bi ñu ko ubbee rek ci weer woowu la yàlla dogal ñu yóbbuñu fa ci ndigalul Cheikh Mamadou Fadil jaar ci loxob Cheikh Mamadou Basir ibnu Xaadim Rasul ñu teg ñu ci loxoom yàlla dogal na jamono yooyu fekk nañ fa ay bokk yoo xam ne ñii ñoo ñu féete ak mag am ci ñooñu it ñun ñoo leen féete ak mag tuuti waaye bari na fa ñoo xam ne ci ñañu fa nekkandool ci ñu féete ak mag ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi la ndax yàlla daf koo jagleeloon ay bokkam yépp walbatiku mu wuutu leen ci jàng ak jàngale ak yar ndaw ñi mu féete leen ci nag nangul leen ko lool it ba kenn ku ci nekk sa njaboot ci moom rek nga xel ne mu yóbbu ko fa muy góor mu jigéen kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi ñu xale bu nanguloon ko jëm liggéey Touba boobu Baol Média FM xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom ni mu ko ware ni la ware waaye féetewoo gi mu ko féetewoo te suñu borom jagleel ko ci barkeb sëriñ bi loola tax nag mu féetewoo ko tam nekkoon ci jamono bu metti loola taxawoon na ca taxawaay boo xam ne nitu yàlla dëgg moo ko man ndax ku ne xam ne ne sëriñ Touba njabootam yàlla daf ko cee jagleel loo xam ne doo ko fekk feneen loolu nag jagleel la goo xam ne ñoom ñi mu jaboote it xam nañ ko ci seen biir ba kenn ku ci nekk cër bala suñ borom jagleel ña ca des ñëpp it dañ la koy nangul moom nag yàlla jagleeloon ko mbirum alquran ak yar ndaw ñi loolu nag mu féetewoo koo xam ne ci jamono yam koy féetewoo lu dul yàlla nekku ca yàllay kese la ndax booba jamono metti na te li ci gën a yéeme xam gum xam liggéey boobu te nangu ko xam ne jagleel guñ ko jagleel la mu féete ci Sëriñ Tuubaa féete ci njabootam gépp loolu taxoon na mboolem la ca doon coono yu muy jànkoonteel moom day woyof ci moom toyyi doo ko xool ba xam ko ci moom doo ko gisit mu niru ku ci am benn jafe-jafe la ca gën a yéeme it ku ne xam na ne jamono jooja lu baree bari jafe woon na waaye mësula bëgg sax kenn ci ñi fa nekk way juróom di fa indi dara ci loo xam ne day niru ku koy jàppale moom lépp da ko yenul boppam bu ndaw li xasee dugg loxoom dafay bëgg a féetewoo léppam te du bëgg kenn ku ko ca jàppale ku ci wéradi moo lay faj ku ci lekk moo la koy jox ku ci naan moo la koy jox ba ci xotti ay yére du bëgg sax sa wayjur defal la ko loolu lépp moom moo ko warlu boole koo gi njàng mi ñor ko lool li ci gën a yéeme itam njàng moo xam ne du la bayloo du la yelwaanloo du la def loo lenn luñ miin ci yeneen daara yi lu dul njàng mi kese la am soxla ci yow mu waroo lool it nag ak daara yeneen yi nuñ daan jàngale ndax léeg-léeg sax daa nga gis kuñ fa indi ci ay atam xaw a kawe fekk jaar na ci yeneen daara waaye moom donte wàcce nga alxuraan ci yeneen daara itam boo agsee ndege moom yaa ngi door a dugg ci daaraam faaw moom li muy bëgg rek mooy tàmbalewaat la ci suuf ngir ba xool ba xam njàng mi noo doon jànge ndax moom dafa jàpp ne njàngam waroon ak njàng yu bari te noonu it la amee ba tax na ku ñëw boo ko ne barab sàngam laa tolloon wala nàngam it masalan koo xam ne dafa jaaroon ci yeneen daara doon magum jëmm sax door faa ñëw maa ngi fàttaliku kilifa goo xam ne ba mu fay ñëw dafa ñëw xaw a doon mag aslëf te fekk na itam mu jaaroon ci ay daara ba mu ñëwee nag sëriñ bi wax ko ne ko daal
li ngay tàmbalee mooy demal jukki isib bu xamayata ak sabbi xisma nga ñëw jàng ko ba tari ko bu ko defee ñu door a xam li ciy tege boobu mi ngi jubloo gëstu ba xam ban façon njàngin la doon jàng ak nu mu doon jànge nga xam ne kilifa googu ba mu génnee daf doon xaw a xul di wax ne ah man lii gone yu ndaw yi ma fi fekk sax ñu ci bari weesu nañ fii ba noppi ñu di ma ko jàngaloo waaye moom booba li yeneen daara yi daan wax naan wàcc naa ñaari yoon ak man wàcc naa ñetti yoon ak yooyu musta bokk ci métodam moom li mu daan bëgg kiy jàng li ëpp ci noonu booba ku ci agsi isi bi la xad radiyallahu fi ngay tàmbalee jël sumun ñi nga xam ne it seenum xel may na leen ko bala ñu fa agsi tàmbali jël sumun am na ñoo nit danañ weesu foofu door a jël sumun waaye ñi ci ëpp daal juróom-ñeenteelu isib bi ci lañ daan tàmbalee jël sumun waaye nag da ngay tari nafar di ci boole nga xam ne lim jublu mooy saa yoo wàccee mokkal gi duutu jafe waaw loolu la waaye bokkut ak daara yi nga xam ne nag dañuy jël bind rek di dem te duñ tari nafar ñooñu bu ñu wàccee mooy ñi nga xam ne dañuy wëlbatikuwaat ci kaw duñ mën a jël sax ñaari isib wala ñett dañuy tàmbaliwaat jël ay robon di jël nisif ba ñuy wàccaat bu ko defee nga dégg ñu naan diw wàcc na ñaari yoon diw wàcc na ñetti yoon moom loolu mosuma koo dégg ci programme ñaari ku fa masaan wàcc loo ca teg rek man di tari nafar juróomi isib bi mën nga koy tari mbaa boo ca gàggee boo demee jàngiwaat boo ñëwee it dana yomb ci yow noonu la koy toppee loolu nag nekkoon loo xam ne li ci gën a yéeme nga xam ne ñiy jàngale alxuraan ñu bari war nañ koy bàyyi xel ndax jàng alxuraan jàngale koy dafa metti nit mën naa jàng sax bu wér ñu xam ne mën naa jàngale te du mën a am ittey wayu toog jàngale loolu it day am waaye moom yooyu yëpp da ko matale woon loo xam ne ni nit ki bu koy def day yëg ne mi ngi ci am bànneex bokkul ak ki nga xam ne dafay séentu lum ciy am wala ñu di ko ci forcé moom yàlla dogal na loolu mënees na ko roye ci moom li ci gën a yéeme it mooy fexe ba ndaw li muy jàngal du ko ragal nga xam ne moom waxtu jàngale bu jotee itam li ko ci war lépp dana ko def itte ji mu ko war a jox yépp dana ko jox ba nga xam ne jox na ko waaye bis boo taree sa àlluwa mën na laa xëcc di kaf ak yow di la ñemeloo boppam di waxtaan ak yow ci yu baree bari ba da nga koy daal di ñeme loolu lim ciy jublu mooy nga bañ a ragal alquran ndax bari na ñoo xam ne tey giseeg sëñ daara ba leen doon jàngal wala ñu koy fàttaliku buñ ko gisee seenu fit day dem fekk na fitna xale da nga ko fitnaal ci njàng ba nga xam ne mën na caa jóge sax far ni mu waroon a soppe alquran duutu ko ni soppe fekk na fitna jañ ko ca tegoon moo ko yóbbee loolu mën ngaa gis sax koo xam ne jàngoon na alquran ba mokkal ko waaye fi mu ne téye alquran ji ba du rëcc ci moom lu jafe la waaw loolu nag fexe moom nag daf doon taxaw ci loolu it ba nga xam ne nit ki daal du ragal njàng mi dëgg-dëgg ndax du la ci teg yenn fitna yi te ñeme loola boppam ci wàll yépp beneen bi ci gënoon a yéeme it yor ay ndaw yoo xam ne li lay xamal ne ñoom doomu Serigne Touba yemuñu kenn ay doomam ne ci biir kër gi ñu bokk fi nekk ak ñoom te amul kenn koo ci xam ne daf koy jox cër boo xam ne joxu ko ñi ci des ak waaw amul boo xam ne daal dañ naan kii li muy doomi sëñ bee tax ñu def ko nii mbaa mu mel nii loolu dawu ko ci séparé amul kenn koo xam ne mën ngaa taxaw ne bis ba mu waneeg fonkeel doomam te wanuma ko waaw booy xool sax da ngay jàpp ne ñeneen ñi la gën a fonk ci ñoom te teewul yar boobu ni mu koy defee ci ñeneen ñi la koy defee ci doomam yi waaw fi ñeneen ñi jaarit foofu la leen di bëgg a jaarale waaw ndax amul ci ñenn ñoo xam ne dañ leen di làq ci barab leen defalul lañ defal ñu des yàlla mayoon ko it taxawaay boo xam ne ci jamono boobu day biir kër gi daanañ ko tëjin woo xam ne da nga yëg ne kii lii rek a ko itteel ndax ñi fi bokkal nekk sax yow dalay jaaxal li ñuy dunde ak li ñuy toppatoo ñi fi nekk fu muy war a jóge ndax waroon ak jamono ji ndax xam ngeen ne jamono ji fu fi sëtu Sëriñ Tuubaa nekk sax waxtu wu nekk ay nit a nga fay ñëw
ak ay daayira ji di ñëw di ko siyaare di fa joxe dara ak yooyu yëpp waaye foo xam ne daa nga fa toog lu yàgg a yàgg te doo gis sax ñoo xam ne dañ naan ñooy ñëw di siyaare si wala ñoo fi indi daayira sàngam moom it day mel ne sax ñu mel noonu sawaru ci waaw ndax li tax sawaru ci day bañ ñu gàllankoor ko ci li muy def waaw loolu mas na ma fàttaliku day dégg bis mu wax ndax jamono yooyu daf ma daan wax boo teelatee tari sa àlluwa rek na ngay ñëw fii ci sama wet bu ma amee lu may yónnee la ko ba fàttu di jot waaye mas na maa dégg bis bëkk néeg bu mag bi ñëw am kum gan ñu doon nuyoole ni ko ñoom day xaw nañ fee yàgg ndax ña nga ca mbaar ma daal di taaxarlu ba léegi te booba xam naa léegi ñu julligee mu daal ne ko fekk booba wax na ma ne ma jot li ma satala gi ma jàpp ma jox ko satala gi mu toog ci basangu romb jaan di jàpp bi mu àggalee mu ne ko ku ma mën a ittewoo day li ñu ma fekk ma ne ci bañ ittewoo ma dañ may muñal ba ma noppi ca loola waaye dara mënta tax may bàyyi nag li nga xam ne mooy sama warteef ma war koo def di ko dagg ngir leneen mu daal ne ko moo taxit bu ma sañoon ku ma aajowoo ku ne doo ma booleeg seen soxla da ngay ndax boo ma booleeg sa jenn itte joo war a doxi rek da nga amuk yàkkamti ci gis ma te du fekk nga man maa daal di gis kon nag bu ma sañoon ku ma aajowoo ku nekk da ngay dem soo doxi say itte ba doo ma booleeg jenn itte. kon looloo tax ñu daan wax ne suñu soñ bu daa jafee gis. waaw ndax moom nee na li nga ko fekkoon mu di ko def diwalay seet rek wala diwala soxla wala leneen du tax mu bàyyi ko te loolu noppiwut moom programme am la yoroon boo xam ne ku mu yar ku ne it wala nga am loo jële ci moom faaw nga dund programme boobu. mel na ni itam ku nosoon doxinam la koo xam ne. lool sax da ko nosoon lool nosin woo xam ne ku ko xam rek daanaka mën ngaa xam yow waxtu wi jar na nga jóg di ko jéem a gis wala jëru ko ndax moom li mu war a def ci jaamu yàlla mag ak liggéey bi mu war a def ci daara jëkk yooyu yëpp li ci gën a yéeme it nekkul woon nit koo xam ne dafa négligé daal waaw xam nga dañuy wax ne nit surtout kilifa war nay foogu lu bari luy rawatina lu ñëwagut waaw maanaam waxtu wu ne daana bàyyi sax ba ñuy tëdd booba noonu ay baraagi bordaal si seng yu mag la ñu defal day dana ñëw sa xaaji guddi taal làmp bi di néeg di xool ba xam tëdd nañoo nuñ tëddeeg yooyu yëpp da koy xool bu fekkee ku tëdd ci bitti te dañ fàtte ko yee wala yooyu sax moo ko yee wommatal ko boppam ba dugal ko ci néeg bi yërmande ju yéeme Baol Média FM amoon ci yëpp yàlla dogal nag mu xàmmee itam ndax ñi daan bokk ak bokk la daan boole ñenn ñu ne daal ña war a ànd li mbooloo mi bari ñooña lay boole fu ñuy nekk waaw ndax ñi sëriñ bi juróon seen way juru góor wala mu jur seen way juru jigéen ñooñ ñu ci bari ñoo daan bokk fu ñuy tëdd ñam wi it bu lekk jotee ñoo ngi bokk lekk ci wane ni ñii ñoom ñoo bokk lépp waaw moom daal ne nit la woon koo xam ne formation bi muy def yaakaar naa ku mu ko def ku nekk da nga xam sa bopp da nga xam fooy teg sa tànk te dana am loo xam ne boo gisoon mbooloo di ci sóobu it yow waru caa bokk sa xel sax waru koo nangu ndax lu baree bari boo ko xalaatee rek da nga am loo jële ci moom waaw nekkul woon koo xam ne kii daal kuy fitnaal kenn la waaye nekkoon na koo xam ne kii day ñemeloo boppam nit ki ba nga war a mën a jariñu ci moom tarbiya wa taalim moom yar boobu daana dem bay wax ne ndaw li waree su koo seetaan rek muy toog loxoy kese maanaam toog nii rek defoo dara masalan lu mel ni bisu alxames bu masaan ñëw mu romb la nii rek nga xam ne tey jàngoo wane ne daal am nga tuuti feex bëggul nga dugg ci leneen danaa la toog loxoy kese de jóg di for ci xobi garab yi rot fi suuf sax di ko dajale moo gën toog loxoy kese waaw nee na nit wër te toog rek loxoy kese te nekkul ci dara waaw xam ne kooku dalay teel a xamal ne kon war ngaa am responsabilité ci yu baree bari loolu
moom dalay jàngalaale lu bari yar boobu nag moo ci ëpp solo ci lim daan def ñaare am na yoo xam ne bu ci waxee ak yow ñaari yoon wala ñett rek da nga daal di xam lu bari ci moom te da nga dem ba nekk magum jëmm sax am yenn qualité yooyu def yoo xam ne bu ko nit ñi doon yéem wala dara sax yow da nga xam fi nga ko jëlee ba pare yow ci sa bopp it dana am loo remarqué ne lii du say pexe du sa ngóora du sa lenn waaye dafa am foo ko tànqe waaw dem na ba ci ñi ci bari sama classe gi li tax seeni tànk du bari fu muy génn loolu moom noonu la meloon maanaam moom mus sa bëgg kuy dox fu ne nga dugg fa wala kuy def ay voyage ay lu nekk loolu moom bëggu ko woon noonu waaw ndax boo xoolee ku teel a toog la moom xëy na daana tukki ci jamono yi ko jiitu ci lu ñu fekkewul waaye bi toog jotee ba mu toog ñëpp xam nañ ne toog na te booba toog yombut ndax jamono bi metti na waaye toog fi benn barab te booba Tuubaa it melut nii wëlbatiku nga yor ñoo xam ne mbooloo lañu te lépp yaa leen ko war a defal te xaaroo ci kenn moom kenn ñëpp xam nañ ko ba kenn mus sa xalaat di jéem naan lii sax nañ ko fopp ngir dimbalee ji ko ci sëñ bi ngir sama doom jafa nekk mbaa nangam waaw doom di bokki boppam rek waaw moom taxawaayam taxoon na ñëpp xam ne wax dëgg yàlla cër bi mu war a taxawee ci seen wet lépp féete woon na ko foofu nag man li ma fi jàngate mooy ginnaaw bu suñ borom cëralee suñu sëriñ Touba alxuraan te doomi sëriñ Touba yi kenn ku ci nekk am na jagle gu la sëñ bi beral ba kenn fekku la ci ku ci ne it ñoom boo gisee ñu wegante woon joxante woon cër kenn ku ci nekk boo daan gis sa morom rek sëriñ Touba rek nga ciy xool nga yëg ne itam kii kat buñ bokkee sëriñ Touba it am na cër bu mu yor ci sëriñ Touba boo xam ne moom la ko ci jagleel keneen fekku ko ci nga di ko dabu ci moom mu goog moom nag yàlla dogal na fi mu ci féete dafa yéeme ndax yàlla moo ko cërale loolu muy alquran dem na ba feeñ ci ni ko suñ borom feeñale ci sahru ramadan mu génn àdduna ci biir sahru ramadan alladi unsila fihi alquran kon loolu moom léppam génnul alquran waaw kooku nag taxawaayam wane na ko ba mat sëkk ñu bari ginnaaw bi mu làqoo ci biir weeru koor bi ci lañ xam ne nag sëriñ son bu kon jagleek alquran la ko suñ borom defal ba moo waral mu feeñ ci sahru ramadan bi làqu ci sahru ramadan bi kon nag li ñuy mën a xamle foofu rek mooy moom daal ci ñim bokk mooy ñi borom bi subhanahu wa taala di wax ne inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur kon moom li sëriñ Touba digle woon ne dee leen jàng tey jàngale di liggéey tey jaamu yàlla moom génn ci benn jàng na jàngale na liggéey na nangoon naa jaamu yàlla ndax liggéey bi itam amoon nay daara di bay yóbbu fa ñoo xam ne ay dongay tarbiya lañ te teewul li muy sant donga yi muy jàngal ci biir kër gi la sant ñooña mooy jàng ba xam seen diine te di ko joxe te bañ a jiital liggéey ba ca jaamu yàlla ga nga xam ne wax na leen ne liggéey bu ngeen mën di def bu waxtu julli yu jotee bàyyi leen ko fa te dem joxe ci seen farata lay jóge ci liggéey booba buñ ko indilee itam lam cay dimbalee jaamu yàlla yi du bëgg sax kenn yëg ko am na ci ñun sax xaaju guddi la leen fa daan yónnee nga xam ne duñ bëgg sax kenn yëg ne sëriñ bi yónnee na fi di leen dimbali mujj na ci ay atam yu mujj bi mu demee ba jëm ci màggit mujj na ñu bari teg nañ ci bët ay nit danañ yor wërsëgu bari ñëw bëgg koo teg bët ba jox ko seen addiya te du tax moom mu bàyyi lam jàppoon waaw te dana yëg ne ñee ngi fi te ñooñu it moom faalewut seenu yàkkamti ak seen ittey àdduna yuñ bàyyi gannaaw ndax moom li mu war a def dana ko def ba noppi du sensé ci programme am dara waaye ñooñu it danañ yëg ne kii moom teg ko bëta leen gënal lu nekk te xam nañ ne liñ fi indi itam du neen mukk te da leen di yokk
waaw ndax loolu moom da cee wane exemple yu bare waaw ndax moom ku ne xam na ne taxawaayam dafa yéeme fi mu ne tolloon na jamono boo xam ne ni ma ko waxee léegi biir kër gi mën nga fee yàgg lool te doo xam lu xew ci biti ndax booba maa ngi fàttaliku ñaari kees yoo xam ne dox nañ digganteeg fii dongo yi nekk yoo xam ne yii day caabi xomb yi ñu koy tëje xomb yi ay chiffre la am ay numéro booba ku ñuy wax bëkk néeg bi sëñ Ahmadou Jong moom rek moo xam code yi ubbi xomb yooyu bu kilifa ñëwee ku mel ne sëriñ Abdul Ahad wala sëriñ Saalih wala sëriñ Abdul Xaadir wala ku mën a doon bu ñëwee bu ko yëg bu fekkee yëg na ni mi ngi ñëw danaan ko bu chauffeur bi accès rek dawalkat bi daal bu accès rek na sab bu baax na sab bañ dégg ko sab bi mooy klaxon bi mu ne na corne bu baax bañ dégg ko daal mu ne ko bu sabee rek bu sabalee daamar ji rek danañ ko ubbi waaye lu kilifa mage léeg-léeg nga taxaw fa ab diir nag ñu doore ñëw ndax waaw kenn koy tijji te du gaawe noonu waaye daal mbir mu yéeme la woon moo xam ne ku fay doore ñëw ku nekk it nag dana la may ci boppam di léeg-léeg sax muy bokk ak yow lekk ak yooyu ak di la nàmpatal ci boppam pour bëgg nga gaaw a miis li ñuy wax miis waaw bu ko defee nga gaaw a miin daara ji waaw daana la miinal boppam ci noonu ba nga gën a ñeme daal mu dalal sa xel ba sa xel dal te xam nga nit ki moom loo ko mën a defal boo fexee ba mu xam boppam rek defal nga ko lépp dañuy wax ne tumuranke gi gën a rëy mooy nit ku umpule boppam nit bu umpulee boppam rek ak tumuranke dugg na waaye buñ la xamalee sa bopp rek loola doy na lépp waaw bu ko defee nag am na ci foo xam ne buñ fa àggee yow moom lu des ci yow la dese waaye desatul moo tax formation mu ëpp solo rawatina nag ci doomi kilifa yi ku ci amul formation rek dafa mel ne yow sa dund niil na waaw ñoom nag formation boobu lañ daan jiital ba lu mën a doon da nga xam foo koy teg ndax àdduna ci boppam nu mën a dikke yow da nga mën a jàmmaarloog moom waaw te dara du la ci jaaxal waaw ndax fii mu nekk nii mooy li ma leen doon junj keroog bari na ndaw ñoo xam ne fii mu ne ci jamono bi daanaka boo doon wax ak ñoom sax boo waxee yeexee ma ne la yaa leen tooñ ndax xamuñ li xew waaw ndax fi ñu fekk jamono jàpp nañ ne seen jamono war naa gën a neex loolu dañuy jàpp ne sax ñoom dañoo yaafus wala dañoo yeex boo yeexee sax ñu jàpp ne seeni wayjur ñoom it seen mbir demewut noonu waaye fekk na jamono ngi daw vitesse bu mag waaw nun ñu fekk ca lee démb aslaf fekkee lii xam nañ ne yëf yi soppiku na bu méttee métti waaw kon nag nañ fexe it ba wayjur yooyu doomi Sëriñ Tuubaa lañ de mu ne su leen a yor roy ba dab leen waaye nag nañ fexe ba roy leen ci ngor ak jom waaw ak jikko yi ñu daan doxe ndax ñoom luñ masaan am daanañu ko doyloo luñ mësta am it daanañu ko muñ luñ mas a ñàkk daanañu ko muñ waaw ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee nekk ab jullit bu ko xéewal dikkalee dafa war a sant yàlla bu ko natt dabee na muñ mbir mi ngi ci diggante sant ak muñ waaw ñoom nag loolu lañ doon dund di ko jàngale mësuñoo am lu ñu ñàkk ñoom àdduna yóbbulu leen dara moom àddunaa jàkkaarloo ñoom am jafe-jafe waaye ñoom amuñu jafe-jafe àdduna ndax li àdduna gën a bëgg mooy ku koy dàq di xëcc ci ay bëgg-bëggam ak di jàmbat la nga amagul ak di ko xëcc ak a daw di ko wuti ñoom loolu mësu leen a dal ñoom lu mën a doon ci àdduna dañ ci ànd ak dal ak muñ di jaamu yàlla di def lañu war a def lu ñu war a sabablu tam dagan ci ab jullit nag danañ ko sabablu waaye duñ ci ñaaw mukk waaw duñ ci wane it ak bëgg goo xam ne day mel ni mënuñu koo ñàkk waaw xam nga fi mu ne li xew mooy gis ndaw loo xam ne danaan nangam mënuma koo ñàkk nangam te moom bàyyiwul xel ne am na lu ko waroon ndax mi ngi ci walla jéem na ci dara ndax fi mu ne
ndaw yu bari tey li doonoon seen ndono rek ak lu mën a xew ndaw la ko jik mooy jàng te jub koy faral di wax ne ndaw bu jàngee jub bi ci ëpp solo ku ko wóor te yilif du ko yilif waaw ku jóg rek du la yilif waaw te loolu rek doy na sëkk boo jàngee ba pare jub ku la wóor te yilif du la yilif du ku jóg rek yilif la te boobu rek jar na ko ñoom nag dañoo taxawoon foo xam ne seen sàmm seen ngor ak seen diine ndax ngor ak diine dafay lu fort ci nit kenn waru koo foyee kenn waru koo joxit ku koy foyee lu ne nag mën nga koo ñàkk waaye sa ngor ak sa diine na nga ko téyel sa bopp sàmmal ko sa bopp ñoom nag mosoo leen a gis mukk ñu am luñ manqué li ci àdduna wala nga yaakaar ne lii bëgg nañ ko ci àdduna bañ feeñal ko ci seen kanam wala ñu jàmbat ko nit di ko dégg mosuñu koo xalaat ndax li ñu xam mooy lépp lu dagan ci jullit rek loola luñ ca war a jëfandikoo rek mën naa agsi ci ñoom te duñ ca sonn xamoo li ngay jóg di ko gàttandu ji dangaa xaw a yàkkamte rek waaye boo toogoon it te mu war a ñëw kenn mënu koo gàllankoor waaw li am solo mooy nekk ci yoon wi nga war a nekk waaw ndax wax nañ ne Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne nekk leen ci li leen war bu ngeen nekkee ci li leen war liñ leen warlul bu ci seen yoon nekk kon nga bàyyi fi nag yow li la war dem di xëcc ji liñ la warlul ndax jot gi dana yomb mu ngoog ndax fi mu nekk nii mi ngi mel ne nit ku doon liggéey weer de mu bëgg ñu fay ko waaw léegi nag nga bëgg a fay ko weer wi te liggéeyoo loolu du yomb waaw yow yaa ngi xëcc loo xam ne tey luñ la warlul la waaye nag liñ la warlul da ngaa war a jiital li la war yow nga ne ci lee moom bul ko lijjanti day ñëw bu fekkee yaa ngi ci li la war boo ko wàccee nag di xëcc ji liñ la warlu jafe-jafe lay indi loolu nag moo sonal ñu bari waaw waaye fi mu nekk nii bu fekkonte ne xool nañ mag ñi liñ daan jàngale ak fi ñu daan dox ñu jéem caa jaar teg ca suñu tànk jafe-jafe yu bari du demee noonu yërmande ji moom la feese dell ba boo ko miinul woon sax mën ngaa gis xar kanamam nii rek xaw koo ragal waaye fekk na xale bi toll nii bu ko téyee sax bay kaf ak moom ak kii dana la wóor ne lii bëriwul sax ñoo xam ne danañ ko def waaw am na ñooñ xalaat duñ ko def sax ak seeni doom waaw te moom loolu lépp ñeme loola boppam la ci jublu waaw ba ci boo doon jàng sax am baat boo xam ne bii da nga koo waxee noo xam ne da koo reeloo baat booba da cay topp di la ko fàttaleeg di la ci ree léeg-léeg mu woola mu ñëw mu ne la waxal ma baat sàngam waaw yow loolu la waaw yooyu la daan def bu fekkee doon nga tari bis wax baat boo xam ne reeloo na ko wala dara da la koy fàttali fu mu toll sax da lay woo di la ci jaarloowaat ngir loolu lépp xeetu ñeme loola boppam waaye yooyu nit ñi wax moom comme lim bindee téereem boobu yooyu yëpp dëgg rek bëgg lu tegu ci dëgg ak lislaam loolu rek la di ñi nga xam ne nag daanaka ci safaan ba lañ jaar ñoom loolu moo jamono ànd fu ñu toll dañuy xatal mbir ba pare jàpp ne kii diineem daf koo teengal dafa fekk na demewul noonu laaye biir nit ñi moo sababoon loolu te tey boo seetee bari na ñoo xam ne ci téereem boobu ñi ci baree bari ñu ngi ci jariñ ñoo xam ne sax du ñu ay murit ci yeneen yoon la ñu bokk te tey ci la ñuy gàgganti ko ci seen wàllu diine waaw léegi boo ko xoolee li ci ëpp ci ñi ciy gàggantikoo sax bokkuñu ci yoonu murit fi mu ne waaye bu jëkk ba muy door a génn am na ñoo xam ne dafa tàngoon ci ñoom waaye nag moom it mu bëgg leen a xamal ne lii mooy li lislaam santaane te li lislaam santaane mooy li Sëriñ Tuubaa santaane rek fii mu nekk nii yéen ñi jàng téere yi sëriñ bi yëpp gis ngeen lim ci wax ci wàllu jaamu yàlla geeg yëpp ak am na ñoo xam ne buñ jógee ni ñu koy woyofale moom nag loolu la doon bañ waaw loolu la doon bañ ba tax na loolu liggéey na ci liggéey bu rëy liggéey la ci lislaam liggéey bu rëy boo xam ne
yàlla rek ko mën a fay yàlla nañu ko yàlla fayal. mel na it sellal gi tax boo xoolee téere yi mu taalif day yu ci bari am turam doo ko ci gis. déedéet. boo ne moom maa ko def ak. déedéet loolu lépp sellal rek la ci jublu. sellal la ci jublu ak li ko amal solo mooy xam-xam bi mu joxe ko. waaw xam-xam bi bu ko xasee joxe rek noppi na ci loolu. waaw jaamoo ko yàlla ndax leneen lu bare bari nit ñaa ngi koy def. dañ ciy bëgg daraja wala ñu ciy bëgg leneen. ñoom weesu woon nañ foofu. lépp lu ñuy def seen digg ak seen borom rek. te foofu la mbir mi nekk. ndax leneen lu yàlla moom rek boo ko ca xañee dara moom day taxaw fële di la seetaan moom yàlla li ci des lépp soxlaatu ko ndegam lim ci am moom xañ nga ko moom soxlaatu li ci des moo tax ñoom seen lépp nag yàlla rek lañ ko daan féetale. mel na ni lim doon xat-xat ak lim doon ñàkk jot. ci njàngale meeg tarbiya yeeg saytu gi. teewul kóllëre mu ko sàmmoon la. gu metti sax nit ku amoon kóllëre la. ci fànn yëpp ba ci masaan gëj a gis sax. dan nemmiku ba xam ci loo nekk. wala di la laaj di gëstu. lu baree bari daal daana ko taxawee. saa nga la ma benn kilifa bu ma bokkal sàppe ci jumaa ji ci sëti sëñ Tuubaa yi bi ñu julee ajuma ba noppi mooy laaj naan ma xanaa li ngay génn bariwul ma ne ko Dakar bi la am juróomi at yu ma fa dem ma ne ko xam naa li ci ëpp daal bu ma mënta ñàkk damay yónnee waaye sama génn bariwul léegi nag loolu moom yàlla dogal na am na ci loolu mën naa ne rek ci moom la jóge ci baatinam ci sëriñ Sonia bi ndax man bitim réew at ma fa tukkee booba war naa mat ñeent fukki at ak benn ci ren waaw 1982 la woon bi ma tukkee dem France ba ñëw mu mel ne daal daf koo xam ndax ay baraada yu ma ko ëndaalee loon ak ay bagages yu sew di ko siyaare ma ñëwee dama nuyoo ba toog jàmmani tuuti rek mu ne ma waaw yow ba bokk goo ci gone yi génn ko wëndeelu ma ne ko moo ne damay door a ñëw de mu ne ma ana barab boo demoon ma ne ko France laa demoon waa ji bari nga solo di réew yi nasaraan yooyu loo ci doon wuti ma ne ko moo tax nag ma bëgg nga ñaanal ma ne ko moo tax ma bëgg nga ñaanal ma ba ma bañati fa am soxla mu ne ma loolu de lu yomb suñ borom la daal di mooñ ma daal tàllal sama loxo mu ñaanal ma mën naa la ne ba ma fa jógee ci laa mujjee amee passeport fii may waxee yow te loolu boobaa léegi boo ko seetee mat na ñeent fukki at ak benn ci rek loolu ma gis ne kon it baatin rax na ci ndax man yàlla suturaal na ma daal ba du ma namm fenn waaw du ma namm fenn daal te léeg-léeg sax da ngay bëgg am yéene dem foo xam ne fii sax dem gi war na la waaye da ngay mel ne ku xaw a tiit ci dem gi sax da ngay mel ne koo xam ne am na lu la tënk ba da ngay tànn sax yebal ay ndaw ñoo lay gënal loolu nag réccuñ ci dara sant nañ ci bu baax a baax a baax ndax dama naan leen toujours nun li ñu waroon tey ñu fekk ñi ci biir daara yi alxuraan ju xumb ñu wër ñi ñuy bind ay allo ak di déglu ñuy tari seeni nafar ma ne leen nag ku dem ba adduna su ñàkk solo si bëgg a dox sa digg ak loolu wutal daara wut say jàngalekat weer wu dee nga am loo leen warlu ndax foofu la jamono toll nga am loo leen warlu waaw man de sama daara jéem a yor mu nekk ngaabu dongo bu ci nekk dama naan leen li ma roy woon ci sëriñ Sonia bi moom laa fas yéene doxal fii fas naa yéene ku fi indi sa doom doo fi indi lu muy lekk doo fi indi lu muy naan bu woppee maa koy faj bu xotti yëre jotee maa koy xotti. daanaka yaa ngi junj ne muuraake sax bu fi masaan indil da koy téye waaw da daan wax ne muuraake moom day naqaril am xel ci koy jàng moo tax mus sa nangu ku ko fa koy juróom di indi ñaare léeg-léeg da daan wax ne nañ koy yónnee donga ya ca tool ya dongay tërbiye yi wala yooyu waaye daal ne xanaa ñoom dañoo xamul ne muuraake day naqarilum xel. nga xam ne moom daal doon ab xakim daal nga xam mu ngoog yëpp rek du bàyyi dara te li ci yéeme woon it lu mbooloo mi bari doo xam daal loolu mbirum baatin la ndax ku ci joggi tànk boo xam ne bii kooko joggi na ko ci foo xam ne dañ koo maasale dafa amoon nag garabu màngo goo xam ne
dafa xawoon a meññi lool ne ca wana wa léeg-léeg nag sama bokki mbàkke yi di fa jaar waaye bu ko maasale loo nii ci suuf gi ba maasale ko ba maase ñaare ku fa tànkam joggi bu ñëwee dinaan wool leen ma diw waaw diw di tànk bi di diwa waaw loolu moom xam nga meneen mbir rax na ci waaw lu kii maa ne la ci xam gum xam nit ak kon nga yëg na yow bi nga duggee loxo bi yemul ci njàngalem kese waaye mi ngi lay jàngat yow ci sa bopp di jàngat sa jikkook saw meloog waaw loolu lay def waaw loolu nag meneen mbir la lu baree bari da ko daan fuglu te loolu it warees na ko cee roy boo xasee jaboote mbooloo rek te ñuy mën di dugg fu ne te doo ko yëg war nga leen di fuglu bu méttee métti ngir maanaam di fexe ba lu ñuy dox wala lu ñuy sàcc di ko nëbb di ko def nga mën koy xam waaw boo xamul lépp it léeg-léeg nga foog ci dara te boo yàggee def gëstu boobu rek dana am loo tombeel waaw. public maa ngi wax ne moom xam naa caméra surveillance yi am na. bu doon jamono boobu moom dana ci doyal. waaw ndax boobu. léegi naa daan yëg ci waaw da daan taxaw ci penku jàkka ji. da daan taxaw ci penku jàkka ji. am na jën wu nekkoon foofu. ci si boobu ab seng fi nekk. waaye buy taxaw ci wetu jën wi sax di yër di xool li xew ci penc mi day dindi sax kaala gi. waaw ndax boo tolloo fële seen weexaay yeeg yooyu lay bañ. waaye ku jaar fële wala nga doon làqutu bu ne la suuc rek si day faaw nga waaw dootoo mën a jéggi benn jéego waaw xam nga loolu daf doon xam nit daal xam nit dana xam nit it nag ba buñ ko bëggoon a tuumaal ci dara daanaka xaw na ko mën a weddi ndax xam gum xam nit ci loolu waaw mbir moom bu yëngoo rek daanaka xaw naa mën ña ca bokk loolu nag boobu taxawaayam la teeloon daal. dana itam ni ngay wax ci loolu njaboot si Tuubaa gépp dañ ko nekk moom loolu da ci am xëy na am na ñum ci mag am na ñi ko ci magoon bari na waaye ñoom ñëpp it dañ ko daan wax ne rek yow daal nun ñoo la war di fekk yéen a ngi déglu di Baol Média FM kaddu gi di bàyyi ci Mbàkke tableau caabi loolu lañ ko nanguloon bu wér waaye li ci gënoon a yéeme it ñaare ku fa masaan bëgg ñu ya Allah